position la Ousmane Sonko taxawee pour wax yenn yi wax leen ma. mooy seen dossier bi pourtant toog naa fi ma ne leen am na ñoo xamante ne dañoo daw. kii la dafa xeesoon mais léegi dafa ñuul de. métti de. opposition métti na neexul. te baat lu nee député bi deseetul dara kay politiquement moom wax dëgg yàlla. non franchement baat mi. wax naa leen ko fii ma ne leen am na ñoo xam ne dañoo daw génn dëkk bi moo tax période yi ma leen di toppee dinaan leen bàyyi leen waxu liste bi bàyyi leen waxu liste bi bàyyi leen waxu liste bi te ñi daw ñëpp ñi gàddu woon ci nekk ci TikTok bi naan diw ci la bokk diw ci la bokk diw ci la bokk moom moo indi ci seen daw yi peut-être que sax parfois dañuy foog ne dañuy bëgg a taqal nit yi wala dañuy bëgg nit ñi topp ñu wala ñu ñoo am exclusivité mais c'est parce que boo toppee éthique ak déontologie mënoo tëb nga tëb rek ngeen diw ci la bokk mais man signalé woon naa leen bu yàgg ne leen bu ñu dakkalul affaire liste yi xaaj bi yëpp dinañ daw génn dëkk bi parce que problème bi mooy protéger wuñu la personne wala ki ñuy wax ci la bokk ci la bokk mais ñi daw am na si ñoo xamante ne dañoo xam ndax am nañ feebar bi wala amuñu xamuñu si dara kon ñoom seen dossier bi nit ñi waroon nañ bàyyi enquêteurs yi rek ñu continuer étant donné que arrestation yi jeexagul xam naa su ma waxatee ñu ne laal la wax na arrestation yi ba tey jeexagul dossier ñoom Zale Mbaye bi certes am nañu daw nag am na ay benn ba ñaar ba ñetti nit ñu daw toppate leen direct bi si. parce que ñun ñoo war a mettre les gens qu'il faut là où il faut. là il faut wallaahi yàlla c'est à nous de le faire. bàyyi laay fi leen ci lii laay fi nii lii tourné leen ko ngir déglu ko bu baax ni mu wax fan la problème Sénégal tollu laay fi leen ci lii ay ngeen wax ay waxu koñ waxu mbedd. Vous avez pas les couilles d'en parler ou quoi là qu'est-ce qu'il y a nga bëgg a rey nit ñi ay wax ju bari rek ay di wax li ñu nettali bii ngeen di jàllale ay photo nit ñoo xam ne c'est des faux types des menteurs des manipulateurs mais vous nous emmerdez avec ça il y a autre chose qui est plus important c'est ça ku ñu topp Ousmane Sonko moom moo ko wax waaye nañ ci débat mooy dëgg yàlla. ndax moom benn personne lambda la benn saalum la day jékki-jékki ñëw secret médical kii dafa sida dafa nangam dafa sangam ku ci wax ne du dara rek xamal ne sa baay tamit doomu xaram la parce que sa baay mënul weesu tey instant ku ñu naan premier ministre nga naan ko doo dara kon sa baay lu mu doon kon sa baay lan la ku taxaw ne Ousmane Sonko dara yow sa papa lan la bi nga xam ne tey tojut fenn kenn xamu ko fenn. musul indi plan de redressement musul taxaw ne que carrément ne Sénégal dañoo war a def nangam sa baay bi nga wax ne que carrément moom mooy nit Ousmane Sonko bi ñu woowee monsieur le premier ministre chef de l'administration kooku bu nekkul dara kon sa baay lu mu doon yéen xanaa xamu leen fi ngeen dugg biir yooyu de weeru koor ak weeru rajab ak weeru gàmm ak weeru tabaski ak weeru korite laa ci yemale man li ma sant pour wax dama koy wax. yéen vous n'avez rien compris yéen xamu leen ki ngeen nekkal yéen ki ngeen di jéem a déstabiliser yéen xamu leen ko waaye fii man damaa wow koŋŋ man xalaatuma li ngeen di xalaat wax dof fi ngeen di wax barki Seydina Mohamed xalaatuma ko man ku ma saaga tey instant ma jox la looy tere ndékki tere la añ tere la reer yéen vous n'avez rien compris xaaral ma ñëw rek. waaye leen sax ay seytaane ngeen ay naafeq ngeen. d'accord. ay seytaane ngeen ay naafeq ngeen parce que démb bañ taxaw di ko xeex yéen ñëpp da ngeen a toogoon yow Matar Sarr balaa maa ñëw ci paa bii nii nga xam ne moom dafa mel ne moom dafa sénégalais quoi Pape Matar yow da nga yaakaar ne yow da nga fay représenté lu toll ne tan fataay ni ci Sénégal yow représenté woo fi xoolal ceetal représenté woo ko fi doo tous ci Sénégal loo foog que yow dañ laa war a jox yow da ngaa nekk ni ko xam ne yow dañ laa war a jox sécurité quoi yow jox la ay ñu lay garder mel ne koo xam ne institution la wala koo xam ne tey instant ni yow da ngaa nekk koo xam ne sénégalais dañ laa fal yow doo député yow doo chef de quartier yow doo dara maag yow yam tous ñun duñ dara Sénégal représenté wuñu dara Sénégal maag yow yam kenn la représenté wu Sénégal yow nga ne yow yaay
yow nañ la débloquer jox la li nga xam ne moom mooy sécurité Sénégal bi mu lay sécuriser ndax lan parce que yow yaa taxaw ne da ngay génne ay liste yow yaa ne da ngay génne ay liste vilipender ay turu jàmbur ak explication ba nga ko joxe ndaw explication bu bidon waaw dafa génn nga xam ne damaa génn bi nga xam ne mu tourné oto bi waa fan nga mës a gisee kuy tourné sens interdit jékki-jékki tourné sens interdit ne daf lay mbëkk après benn camion waaw ko fekke kan moo ko fekke ak ale lan moo tax temps boobu noonu yow jëlal sa portable nga filmer ko pour bés booy wax nga génne preuve bi dama lay laaj lan moo tax yow instant buñ koy wax noonu yow génnewoo li nga xam ne moom moo nekk preuve bi lu tax génnewoo nga filmer ko boo ko filmer woon tey boo waxee nit ñi boo génnee film bi gars yi nekk carrément ne papa wax nga dëgg mais non toog ci télé yi bëgg a napp nit ñi yaakaar ne fi amoon moo fi amoon lawoon wonni na de lawoon dafa wonni déggu leen li ma leen wax lawoon dafa wonni dafa jeex takk képp ko am say problème la na nga ko réglé ca àll ba yéen da ngeen a bëri caaxaan Ousmane Sonko li mu wax ci ki nga xam ne moo am irresponsabilité def lan jël li nga xam ne moom mooy ñàkkub fayda dem am doomu jàngoro bi wëlbatiku di sëy góor ak góor ba jëlee fa feebar wëlbatiku tay ay doomam ak ay soxnaam ak waa famille ñooy subir loolu est-ce que seen waa famille yëgoon nañ ko léegi damay laaj benn question ki nga xam ne dafa am doomu jàngoro bi fekk benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen boobu noonu tey amutoon doomu jàngoro bi mu ñëw jox ko jàngoro bi ñoom ñaar ñu tas mu dem ñu jékki-jékki kat ñu ne kat kii dafa am doomu jàngoro yi wëlbati ko di ko jox ay nit léegi kooku noonu mu jox ko noonu xale bu jigéen bi mu ko jox noonu nga xam ne yëgu tinut yoonam nekku ci kooku est-ce que secret médical nañ ko war a génne ci mbedd mi question la bu ma leen di posé xale bu jigéen bi nga xam ne gars mi da ko woon a takk pour camoufler li nga xam ne moom moo nekk affaire de ngóor jigéenam boobu noonu bu fekkoon ne tëdd naa xale bu jigéen boobu noonu est-ce que xale bu jigéen boobu noonu dafa war a subir même sort que ki nga xam ne te instant ni moo yëg ne dafa feebar ba pare di ko jox est-ce que ñoom ñaar dañoo war a subir même sort c'est ça loolu laa di laaj te yemut ci li nga xam ne moom moo nekk ci sida kese ci cancer ci leneen ak leneen secret médical nit Ousmane Sonko fi lañ génnee secret médical am ci sànni ko ci àll bi te defu leen dara moom il est mieux placé pour wax ci loolu bi mu ko fi génnee moonte yéen ñi nga xam ne yéen a bokk Benno Bokk Yaakaar fii ngeen toogoon naan waaw lii kat dëgg la dañ ko war a génnee kii dañ ko war a weer naan ci ay feni kese. am nañu daw. te ba ma koy wax fii boobu gars yi dossier bi soreegul mais arrestation yi des na parce que réseau bi dafa yaatu réseau bi moo yaatu. après tey tey nag la yenn Sénégalais yor seen jikkoy naafeq yenn patriotes yi yor seen jikkoy naafeq ne Ousmane Sonko li wax war a ko wax yéen da ngeen yéen Ousmane Sonko dafay nekk pour yéen patriotes yooyu ndax Ousmane Sonko dafay nekk pour yéen Ousmane Sonko nekk pour yéen nekk pour man kese nekk pour Pape Nango nekk pour la guerrière dafay nekk pour l'ensemble des Sénégalais les 19 millions des Sénégalais bien vrai que am ñu ko ci bëggul mais ñoom lay jiite par force ñu bëgg ñu bañ ko. Parce que c'est lui qui contrôle l'action du gouvernement. Moi, le chef de l'administration. C'est lui le chef de l'administration. Pourquoi il y a une xol li ngeen bëgg yeen ngeen mom Sénégal yeen patriote yoy est-ce que yeen mom Sénégal yeen momu len Sénégal ni ngeen ci tollu non la ci tollu wa Benno Bokk Yaakaar bi nga xamne sax ñoo gëna nek ay mbam ca lañ bokk parce que c'est des Sénégalais carte d'identité bi ngeen am mom lañu am carte d'identité yi ngeen am mom la Benno Bokk Yaakaar am mom la nationalité am mom la keneen am kon kooku noonu nekk fi pour wax lu leen neex yéen dafay wax loo xam dafay arranger les Sénégalais mu nekk loo xam da koy teg ci ay textes teg ko ci droit teg ko ci loi teg ko ci ay règlement ba mu demee assemblée nationale dem fa en tant que Ousmane Sonko le chef de parti Pastef dafa def en tant que le chef du gouvernement question d'actualité fan la toll ci réew mi yéen imbéciles yi demu leen ci dara lu dul Ousmane Sonko nee na secret médical bi ndagañ dooméeraam yi wax na wax ba wax prendre le déciment bi mu indi kàmb yi ngeen fi bàyyi
fonction publique ni muy doxee ak leneen loo xam ne Sénégal loolu la koy doxal wax na ci loolu lépp pendant 4 heures de temps 10 heures 11 heures midi 13 heures 14 heures 4 heures de temps Ousmane Sonko taxaw ko toog ci weeru koor. métti rek parce que Barthélémy Dias mii xam nga moom kii la dafa xeesoon mais léegi dafa ñuul de métti de opposition métti na neexul te Barthélémy lu mairie député bi deseetul dara kay politiquement moom wax dëgg yàlla non franchement Barthélémy ko xool non lu métti lay dund moom temps yi dafa wax dëgg yàlla parce que moom moo ko inculqué bu mu jëlee ci maire jëlee ko ci député lépp ci benn at bi la suma jum xam nga nit ku weex la lii wala image yi moo baaxul image yi xaw a lëndëm baat ñuul na de jàpp image yi xaw a lëndëm baat dafa xees ba tey moo ma jaaxal image moo xaw a lëndëm quoi yàlla baax na opposition Ousmane Sonko taxaw ko toog ci weeru koor bàyyi opposition bi ne leen poser leen ma question bu leen arrangé ma répondre leen mais vous n'avez absolument rien à nous dire vous n'avez absolument rien à apporter aux Sénégalais les journalistes malveillants les journalistes tellement médiocres et hypocrites ñoom seen à la une ils vont mettre que waaw santé publique Ousmane Sonko a dit ceci est-ce que la dette que Macky Sall a laissé ici et l'ancien gouvernement est-ce que wax ngeen ci bind ngeen ci un sous-titre Anta Babacar Ngom a posé une question très pertinente mooy def ngeen lu rafet lijjanti ngeen ba récupérer benn 300 milliards yi fan ngeen ko dugal merci Anta Babacar Ngom fu ñu demee ba benn état di économiser 300 milliards on ne parle pas de millions mais on parle des milliards mu laaj ko ne ko bëggoon nañu xam fan ngeen dugal alal jooju noonu kon ñooñu tey instant bi ñu yéen xalaatu leen lenn lu dul ay nit ñu naa fekk problème mu étudiants yi jàll na jëm nañ ci dugal folklore waa ji génn tegal leen lu xeere ne leen que carrément réforme force la ngeen bëgg ko ngeen bañ ko dof laa de waaye li may wax nii sa baay du ko teggi sa ndey du ko teggi koo yaakaar du tegg li may wax fi nga koy teg par force man nee naa leen man fii mooy bu xeere bi man nekk ma pour vous plaire je suis pas là pour vous plaire je suis là pour vous dire la vérité ngeen accepté ko par force sinon ngeen jël seen bagage ngeen sexe man je m'en fous de ce que vous pensez ku mën a doon nag ku mën a doon yéen dunxuy nag yéen góor jigéen ñi waxtu démb ji dafay naa arrangé mais Ousmane Sonko daf leen a tegal lu xeere da leen a tegal lu dëgër ne leen sax ba ci apologie ñi nga xam ne dañuy def apologie toog def ay affaire di sol ay marinière ñooñu am na daan buñ leen di teg waa ànd sàmm jikkee monte yow Matar Sall yaay naa fekk monte Matar Sall li nga yóbbu proposition de loi bi nga yóbbu noonu Ousmane Sonko day na baax na ba pare am leneen nu mu ci yokk kon yaay baadoo la yaay baadoo la yow buñ ma woowutoon barki Seydina Mohamed artuma ne ma bu ma la taf barki alxuraanu karim dinaa la taf parce que de quoi qu'il puisse être am na benn lien bu ñu am bu particulier sa waajur bu jigéen ak sama maam bi ma yar am nañ benn lien bu particulier moo tax dinaa la xaw a épargner tuuti mais bu dul woon loolu di nga dégg luy tàkk te du fay ay naa fekk ngeen Babacar Mboup ngeen bind seen proposition de loi yéen waa ànd sàmm jikko yi waa ànd sàmm jikko jël ko yóbbu ko ñooy leen kat carrément li ngeen def nii am na leen loo xam ne waroon ngeen ko cee mën a yokk ñu ne muy lan ba ci ñi nga xam ne dañuy promouvoir ba ci ñi nga xam tey samedi dañuy ñëw tey pour indi xaalis pour financer leen loolu dañ ko ci yokkaale ci propos ci li nga xam mooy modification bi tey ngay seytaane toog naan waaw li nga xam ne mooy yàlla li mu wax ni Ousmane Sonko waa nag da ngaa iñaan sa xol bee bon makiste nga te makiste bi nga doon def da nga ko doon jéem a nëbbulu Macky war na lekk carrément doo gat parce que la nga ko doon yóbbul tegu ko ci kaw taawal bi après là vous êtes là à nous emmerder à nous faire des éloges oui Macky Ousmane Sonko bàyyi leen Ousmane Sonko te ngeen wax ci problème sénégalais yi. lii sénégalais yi ñoo ko moom ñoo koy xeex wax leen ak sénégalais yi moo gën ngeen topp benn nit chaque jour que jëfee Ousmane démb lu ñuy wax ci assemblée nationale bi yëpp bu ñoom biñ demee toog seen plateau ay Mame Matar Gueye ñoom ñëpp Ousmane Sonko daf maa tooñ Ousmane Sonko moo tay Ousmane Sonko moo leen tooñ moo tay yéen Sénégal kañ la leen ñoom 1960 ba tey ñi ngi fi ay kilifa diina ay xalif général ay lu ne ñu ngi fi jaar kenn ñemewut a ñëw loi bi teg ko ci kaw taawal bi kenn ñemewut a taxaw nekk carrément sama taalibe nangam Ousmane Sonko mel na moom moo ñëw ne 1960 li fi nekk ci système man maay ki nga xam ne man maa koy teggi teg ko ne la vu les sénégalais yéen na ma ciy jàppale kon yéen sénégalais yi nga xam ne ay nit ngeen te nite ngeen topp leen ci ginnaaw Ousmane Sonko bi bu ngeen bëggee Sénégal baax barke alxuraanu karim bu ngeen répé bu Ousmane Sonko ak ñun ñii ñu romb leen billahi wallahi Sénégal dootul baaxati c'est le gardien de la révolution
mais ñun ñii topp si ginnaawam ñun ñooy les soldats de la révolution on est les soldats de la révolution parce que ki nga xam ne mooy le gardien de la révolution ñun ñoo ànd ak moom mooy gardien mais mooy c'est nous les soldats c'est nous qui devons être les soldats lan moo ñu war a def soldat mooy que carrément li muy wax ñu jàngat ko xool ko di ko déglu waxu dem moom ak waxu tey ñu xool ndax méngoo na wala méngoowul sëñ Abdoulaye dafa doon wax lu am solo nee na nit koo xam ne waxu dem ak waxu teyam dañoo méngoo kooku ko jar a jàpp la parce que nit la mais nit koo xam ne waxu demam ak waxu teyam méngoowul kooku jarul rek mais yéen seen waxu dem ak seen waxu tey méngoowul kon yéen sëñ Abdoulaye bu doon dund tey bu ngeen ko jegee daal leen jàq jóge leen fii parce que yéen du ngeen ay nitu dara parce que kooku nitu dëgg la woon te ba mu koy wax lii ñëwagul Sénégal na wax fi dëgg moo jafe boo fi waxee dëgg ñu ne la réew boo farul tam ñoom ñu ne noo c'est que c'est-à-dire man faruma Ousmane Sonko en tant que parce que dafa beau dafa nangam déedéet parce que il est véridique dafa bëgg Sénégal bëgg boo xam ne man dama ko sentir man te man dama bëgg Sénégal man dama bëgg Sénégal mu bëgg Sénégal ñun ñu bëgg Sénégal du ñu ànd ak moom la ngeen bëgg ana seen kilifa yi ku fi génn wax bi fi Macky Sall taxawee fii nii tey dem ci France 24 naan oui on a des homosexuels chez nous oui moo ko wax damay leen woon nag combat bii nii combat ñëpp la du combat Pastef du combat Benno Bokk Yaakaar du combat kenn mais man nag léegi xam naa ne yéen bokkatu leen ci combat parce que ay naafeq ngeen. Sénégal est un pays vraiment de liberté. Sénégal c'est un pays de liberté vraiment c'est un pays de liberté loolu la Macky Sall wax ci homosexualité lañ ko laaj mu ne vraiment Sénégal c'est un pays de liberté. C'est un pays vraiment de liberté. Macky wax. Et les homosexuels ne sont pas. Yow Sam toi yow. Le problème il est aussi simple. Mais nous avons des homosexuels chez nous. Ça veut dire qu'aujourd'hui, les associations de défense des droits des homosexuels au Sénégal auraient pignon sur rue, la possibilité de s'exprimer, la possibilité de faire campagne, par exemple. Ils sont libres. Ils sont libres. Ils sont libres de le faire. Sans aucune difficulté. Ça, je ne sais pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement, c'est sûr. Mais est-ce qu'ils n'auront pas de difficultés avec la société? Ça, c'est une autre affaire. Léegi man maay mbaam wala kan mooy mbaam man maay mbaam man de waxuma fi ne les homosexuels veulent faire tout ils peuvent faire ce qu'ils veulent waxuma ko de Mame Matar Gueye fii moo fi taxaw ne Jamil Bangoura dafa def France 24 xaw ma TV5 di ko duulal moo ko waxaat on va amener tous les preuves vous allez voir fii amatul ay non c'est que c'est-à-dire lépp lañ koy tekki taal bi ku ci nekk jël sa wàll nga jël say bagage nga sexe wala boog fii amul ay sama gaay fii amul ay dellu ginnaaw baayis amul leneen yéen comprendre leen si yéen xanaa xam leen ko sekkal. man de damaa jóg man su ma gisee nit sama maa ngi commencé. maire da jëkkër gars ana vidéo ba. man de damaa. man am na ñu. dégg naa la benn interview TV5 ngay fenal Jamra mais ñun ñoo fi nekk di. gars yi déglu attentivement Mame Matar Gueye Jamra li muy wax fii. terroriser ko jigéen boo leen di wut visa dem ci ambassade yi di ñu fenal Jamra bind na lettre xamal ambassade yi ne ñun menacé wuñu benn góor jigéen ñoom ñoo bëgg a gàddaay daw bëgg visa. Jamil Bangoura bii def yu salte yooyu di yàq deru Jamra moo jiite association góor jigéen bi ñu wax prudence joxe naa turam ak santam. waa léegi qu'est-ce que vous voulez Mame Matar Gueye moom moo ne amul problème ak góor jigéen yi. dégg naa la benn interview TV5 ngay fenal Jamra mais ñun ñoo fi nekk di. gars yi déglu attentivement Mame Matar Gueye Jamra li muy wax fii. terroriser góor jigéen boo leen di wut visa dem ci ambassade yi di ñu fenal Jamra bind na lettre xamal ambassade yi ne ñun menacé wuñu benn góor jigéen ñoom ñoo bëgg a gàddaay daw bëgg visa. billahi Sénégal la fa neex quoi Sénégal booy wut dëkk bu neex dëkk bu oboj dëkk boo xam ne ay comédien ñoo fi dëkk ñëwal Sénégal fii comédie show boo koy wut ñëwal nga toog Sénégal jël sa benn kii laal sa benn café cappuccino après toog ku sa saay dañoo foo billahi wallahi booy wut ni foo moo ko wax moom jàpp na ne la Macky Sall la waxoon moom loolu la wax nee na amul problème ak benn góor jigéen parce que góor jigéen yi ñu ngi dem di ko fenal naan Jamra da leen di bundu xatal bind na lettre ambassade yooyu wala leen carrément dañuy soob man bundu xatalu ma leen ñoom ñoo bëgg a génn réew mi loolu la Mame Matar Gueye wax boobu yéen waa APR waa yow ay taalibeeg ay naafeq yooyu noonu fan ngeen nekkoon fàtte naa sax yow góor jigéen nga parce que góor jigéen da koy ànd ak góor jigéen parce que ay dunq ngeen. donc mooy défendre donc loolu ngeen di bañ
Ousmane Sonko défendre donc te ba tey waxu fi ne nañ suturaal góor jigéen yi déedéet ñi nga xam ne seen famille xale yi demandé wuñ à ce que seen papa doon góor jigéen ñoom ñoo. yow mère salaamaaleykum wa rahmatulah yow mère yow mii ma taf nii xamul lay mel ne sa weer yi ngay mel ne doomi jam si Brown gis nga mère yéen bu leen ñu fontoo mag bu amee sutura moo ko may boppam yaa ngi dégg yow am nga maaxaam demal génne leen fañ nekk fii ñun sénégalais yi ñoo dul reconnaître kuy défendre góor jigéen naan sa xol dafa rafet ak xale yi bëgg nañ la ak réew mi bëgg nañ la booy waxal sa wax waxal sa wax te ba ñu cee yóbbaale ñun waa réew mi jabaate nga soof nga ngay mel ne doomi jam si Brown nii sa mère yow jàpp nga ñu quoi barke sëñ Fall yow rek nga yeb ñun waa sénégalais yow xool ñu ba seetantal ni naan teew bëgg nañ la yaa ña nga nekk fee yëpp da ngeen génn mais buñ dee génn nag mais ñii liñ ci def yow da nga ko maanaam yow après yow maanaam yow loolu loo ko cautionné yow waxoo liñ def waxoo ci dara maanaam yow daal yow après sénégalais yi nga bëgg a lancer défi quoi mais rus nañ la de rus nañ la torop te nga sumbi ji sa weer yi nga mel ne doomi dem sa Brown nii jabaate ngeen torop ak sa yu ñuul yi déedéet ñi nga xam ne seen famille xale yi demandé wuñ à ce que seen papa doon góor jigéen ñoom ñoo am seen irresponsabilité mais seen irresponsabilité bi ñu am na bu mu tax ñu teg ko xale yi parce que xale yi seen yoon nekku ci. jaay bu mu jàllale na ko mën na ñëw. merci beaucoup Pape Ndongo léegi damay di laaj léegi yéen a toog tey instant bi fan ngeen mës a déggee Ousmane Sonko wax ci interview démb bi li amoon à l'Assemblée nationale moom mu taxaw ne dafay défendre benn góor jigéen ne buñ leen wax dara waxul sax ay waxu affaire de góor jigéen da ko tegee ne indil leen tey instant bi li nga xam ne mooy secret médical bi ana ñi nga xam ne ñoo lay procureur nañ ngeen wax ak nit ñi. procureur yi bu ñu génnee joxe les informations Sénégal dinañ xam ne que carrément ci luñ nekk li loolu la mais journalistes yi ñu ngi def liggéey bu am solo man mën naa ko def man mën naa tey taxaw ne que carrément ñii kat bàyyi nañ leen siiwal te man damay di siiwal fu ma leen gis Ousmane Sonko loolu du ma ko may mais nag moom administrateur la moom mooy chefu administration sénégalaise bi moom mooy contrôler l'action du gouvernement dafa am lu ko tënk constitution moo ko tënk ay textes moo ko tënk textes yi ko tënk noonu dindi leen textes yooyu noonu après bu ngeen paree ngeen ñëwaat. dindi leen texte yooyu noonu Ousmane Sonko ñëw tax Ousmane Sonko ba muy nekk li nga xam ne moom moo nekk lan ba muy nekk opposant nan la doon waxee daf doon taxaw di wax aqulaahi taalam ba mu ñëwee ba ci gouvernement bi loolu la continuer mais ba mu ñëwee à l'Assemblée nationale dafa war a taxaw en tant que administrateur di wax en tant que responsable. Il n'était pas comme vous les irresponsables taxaw fii nii jël fi ay nervi di ray ay doomu jàmbur ay góor jigéen ñoo di démanteler di dem ci yéen ngeen di jël dossier di ko étouffer gàcce ngaalaama suñu gendarmerie nationale section de recherche bu nekk Kër Massar ànd ceeg ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen région yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax continuer leen seen liggéey bu leen kenn xooxatal Ousmane Sonko bu leen waxee dossier yi na taxaw sax bu mu taxaw billahi wallahi ñu ngi leen di jaajëfal ñun la population sénégalaise ñu ngi leen di jaajëfal ñun population sénégalaise bi ñu ngi leen di jaajëfal yéen a ngi def liggéey bu extraordinaire te képp ku mën a def benn challenge def ci benn vidéo ne jaaraama section de recherche jaaraama les gendarmes jaaraama les policiers ku ko mën a def na nga ko def bien vrai que nag am na ay défaillants yi nekk ci biir yoo xam te sax dañuy def ay courant lañ mais am na su ñoo xam ne c'est des gens tellement honnêtes c'est des patriotes li ñuy def nii mooy dëgg nañ leen encourager ñu continuer ñu wan leen que carrément ñun la population sénégalaise on est derrière vous on vous soutient dañ leen di soutenir
ñu loolu la ñu gëm mais gëmuñ seen yëfu naa fekk seen yëfu politique seytaane ngeen nekk nii ay seytaane ngeen Macky Sall li tax mu daw génn dëkk bi xam na ko waroon na fay toog ba liy fekk ko fi mu xool moom sax ci dunk yi lañ koy boole waale foog kuulo ngeen toog seen président toog fi naan ay on est libre chez nous y a des góor jigéen chez nous y a nangam chez nous on les tolère chez nous on est nangam mais Ousmane Sonko daal moom bu mu wax doomu Xadi Ngom bi bu mu wax de moom amul droit wax doomu Xadi Ngom bi amul droit wax déedéet amul droit wax moom yéen ay mbaam yéen ay imbécile yéen da ngeen a waroon taxaw jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yéen da ngeen a waroon taxaw jaajëfal ñi fi nekk police bi fi nekk gendarmerie bi fi nekk parce que ñoom ñoo découvrir ay nit ñoo xam ne dañoo jël ay maladies di ko jox ay nit ci seen teyu bakken Sénégal barke alxuraanu karim li tax du baax mooy dafa bëri ay naafeq bëri ay hypocrite Sénégal hypocrite bi fi nekk amul fenn Mame Matar Gueye toog yow wax say wax nekk fi topp ñu depuis Jérusalem naan ñu ay waaw liste bi am na benn liste boo xam ne am na ay góor jigéen benn liste bu ñu naan waa péridance am na li nga xam ne di ñu publicité la doon def naan waaw am nañu 650 góor jigéen ki nga xam ne moo leen jiite moom mooy ki nga xam ne mooy Jamil Bangora beneen bi ci def moom mooy nangam boobu seen xalifa bi ki nga xam ne mooy seen xalif général bi mi ngi tudd nangam waaw léegi liste bu ma ko génnee dinañ am ñoo xam ne dañuy attaqué nañ naan tant de góor jigéen dee na fi nga xam ne mooy Médina tant de góor jigéen dee na Ñankurab tant de góor jigéen dee nañ fële waaw Kaolack tant de góor jigéen Kaolack sax fële wulee ñaay yaa mën a fenn bi affaire yi commencé ba tey da ngeen a déggum ñu ne Kaolack kat jàpp nañ fa benn góor jigéen buy gën di dof doflu da nga ko déggum ñun ñoo fi def lu kenn defut ñoo fi njëkk a jàpp ndey néewu góor jigéen taal ndeyam ngeen déggal ma ci kàddu yi parce que ñun loolu kenn du ko dugal suñu biir armée te Touba duñ ko d'accord Thiès duñ ko d'accord Dakar duñ ko d'accord Ziguinchor duñ ko d'accord Fatick duñ ko d'accord kenn du ko d'accord doo def sa ñaawte ba pare wëlbatiku man dama am bàmmeel ci biir armée bi ñuy jël ab góor jigéen boo xam ne doon juutu fa ñu koy dendaleeg sama bàmmeelu mbokk du ma ko defal kenn nekk leen ay nit te ngeen bëgg dëkk bi nii rek ngeen mel ay dunku ngeen képp kuy wax waxi dunku ngeen ñëw taxaw parce que da ngeen a solidaire apologie bi Ousmane Sonko bu taxay wax ne Ousmane Sonko jàmbaar Ousmane Sonko bu taxay wax ne financement ñi leen di financer sax mooy que am na ay ONG yi nekk fii ñoom gars yi ñoo leen di jox xaalis Ousmane Sonko du waxantu ba mu waxee li ci université billahi wallahi ba mu ko waxee ba pare fan la mujj gars yi fii am na ci ñoo xam ne dañuy toog naan dañ koy xeex dañuy soog dañ ko bëgg a rendre viral jël affaire bi teg ko ci kaw taal bi di ko waxtaanee pour mu dem ba nekk loo xam ne lu normal la ci bopp sénégalais léegi buñ ko déggate su du leen def problème billahi wallahi am na ñoo xam ne ñu ngi fii noonu la ñuy def dañ leen di def lan dañ leen di jox xaalis ci suuf naan leen yéen du ngeen góor jigéen du ngeen dara mais fexe leen ba information yi nañ jàll nañ xam luy LGBTQ nañu xam nangam nañu xam ne nit dafa war a liberté dañu war a nangam rek xale yi bu ñuy dégg loolu bu yàggee dañ naan ah li kat garaawul bu ñu jëlee ci secteur bu ci nekk ñu jël fa kenn teg ko fa bu ñu demee ba découvrir ko sax dinañ xam ne carrément kii kat ab animateur la wala kii nangam la noo garaawul quoi xale yi niñ ko def seen bopp yi pour ñu dem ba benn ma bu dootul doon benn sujet tabou fu ku nekk ñun ay dof lañ quoi ñun digg Saalum lañ juddoo fa lañ yaroo fa lañ màggee ay njàccaar lañ ay nante lañ ku yaakaar ne mën ngaa dox suñu moyen bi da ngay def lu la neex wala da ngaa bëgg a nekk benn waajuy jaxal ni saw rek respecté leen nit ñi ku dem ba jël li nga xam ne mooy apologie article 319 bi dem ba modifier ko noo xam ne jox ko signification article 319 nga jox ko signification Ousmane Sonko nga ñi ko def signification la ko jox bu fekkoon ne article 319 bi amoon na benn importance kon waa ànd sàmm jikko du fi nekk di lagar di bind ay proposition de loi di ko joxe fu ne depuis 2000 nangam ca Ablaye Wade ba léegi nii konoon jarul ñu koy bind parce que dañuy xam ne kat ñoom li ñuy këtti nii mi ngi ci article bi mais article ba amul sens moo tax ngeen doon këtti waa ji ne ni ngeen ko bindee man d'accord ma ci mais danaa am leen lu ma ci ngeen jël yóbbulaat leen ko yóbbul ko seen li nga xam ne moom moo nekk seen groupe parlementaire bi jox ko ay defe Amadou Ba wax la ne lii sax lañ ko ci war a yokkaale Ousmane Sonko jël loi bi porté ko moom
mu xam. Makhtar Sarr da nee daa merci liñ criminalisé wul te moom barki démb moo doon wax ni ñoom ñoo déposé même loi bi Makhtar Sarr yow foo far yow nee nga jukko yi nga bëgg a defar yow defaral sa jukko ba pare ndax say jukko rafetul makaarimul axlaaq ki kay defar ak ki ñu war a woowe oustaz mooy ki am jukko yu rafet mais Makhtar Sarr say jukko rafetul Makhtar Sarr sa waxin insolence nga Makhtar Sarr réew nga dafa nga ni yow réew mi yaa ba gën a réew ci nit ñi la gën a réew gën laa xamante la ma waxoon waaja rek boo réewee ma gën laa xamante nga yaru ma gën laa yaru yow yaru nga xamante nga yow looy attaqué Ousmane Sonko si li mu wax yow maam Makhtar la wax waxul waa yéen da leen a félicité yéen ñi nga xam ne waa sàmm jukki yi ak ñi ko bokk yow nga xëy di mel waa sàmm jukki yi ñëpp kontaan nga xëy di mel yow yaa réew te insolence Makhtar Sarr réew nga insolence nga te mënoo jàngale yow ñi la jox seeni doom laa yërëm ndax réew nga insolence nga kenn waru laa jox doom nga koy war a yokkaale Ousmane Sonko jël loi bi porté ko moom mu xam ne lu ne mën na ci am mu porté ko boppam parce que lu leen waxoon porté ko boppam nee nañ ko carrément ne dañ ciy yokk sax ñiy def apologie ñi nga xam sax dañ leen di financé bu ñu ko xamee ki leen di financé lañ koy daan tubaab bi commencé ti France 24 di wax ñëpp di wax naan Sénégal commencé na nangam yéen sénégalais moom ngeen toog ci lan ngeen toog ci ñuy dox ci seen maay ni di leen jàppee ay mbam di leen jàppee ay golo di jël seen yuur yi di ko jéem a caxatee ngeen dem bay tombé seen piège yooyu noonu après vous êtes là à dire que nekk carrément Saloum dafa alonga Saloum dafa nangam allez vous faire foutre guys. bismillah. bu ñu bëggee demander aux Sénégalais ñu def ay sacrifices la question c'est pourquoi les étudiants patienteraient pourquoi les commerçants les syndicats et cetera bu dee ñun lii lépp am na ba pare ñu ko def ne fi fang dara fekku leen fi kuñ ci jàpp sax ñi ngi pexe nuñ koy génne kuñ ci jàpp sax suba ngoon ñi ngi pexe naka lañ koy rëccalee mu dem. dossier yi yëpp ngeen dégg amuñu man daan ko wax de aw ma ci benn yaakaar. ndeysaan billahi moytul France day mujjee. xam ngeen ndax lan te loolu moo tax nag problème am parce que amoon na fi ak première alternance am fi deuxième alternance ñu ne CREI traque des biens fan la mujjee fenn. te pourtant et c'est le lieu de féliciter les corps de contrôle de ce pays. Ils ont fait leur boulot. L'IGE, la Cour des comptes, la CENTIF, qui font un travail extraordinaire, documenté, très précis. Mais d'autres, su ma waxee ñu ne day critiquer du ma dugg ci ñenn du ma tudd ñenn ñi. ah bëgg leen tudd dossier bu dem ñenn doo leen tudd parce que mënuñu génne benn dossier. tu vois. te yàlla xam na ni dossier for yenu la. for yenu. loolu mooy yomb Sénégal et c'est pourquoi les Sénégalais n'accepteront pas de patienter. Wallahi alazim. Non, on ne peut pas patienter. Responsabilité. C'est vrai. Parce que nous nous allons mettre les gens qu'il faut là où il faut. Travailler. Wallahi alazim. C'est à nous de le faire. Bah, live leen ci lii live ngi nii lii tourné leen ko ngir déglu ko bu baax ni ñu wax fan la problème Sénégal tollu live leen ci lii ay ngeen ñu ngeen wax ay waxu koñ waxu mbedd. Vous avez pas les couilles d'en parler ou quoi là? Qu'est-ce qu'il y a? bëgg a rey nit ñi ay wax ju bari rek ay diw wax lii ñu nettali di ngeen di jaarale ay photo nit ñoo xam ne c'est des faux types, des menteurs, des manipulateurs. Mais vous nous emmerdez avec ça. Il y a autre chose qui est plus important, c'est ça. ku ñu topp Ousmane Sonko moom moo ko wax waaye nañ ci débat mooy dëgg yàlla na yàlla defaral gàmm ak barke mooy tur nag tey jégalu di souhaiter ñëpp bon après-midi jàmm ak salaam ak xi rek ndeysaan yàlla na yàlla defaral jàmm ak tawféex di ko yéene ñëpp nag di ko yéene ñëpp yàlla may ñu weeru koor gu nangu gu barke yàlla na yàlla defaral jàmm sax Sénégal may ñaan gouvernement bi ngir yàlla war suli jëm leen jublu ci yokk salaire yi waaw tuuti nag bés moo leen amee temps wax leen ci salaire yi ngir yàlla parce que salaire yi néew na trop Baye Ousmane salaire yi néew na te gars yi ñuy signé contrat dàq abusif bi bari na ñuy gërëm nag suñu force de l'ordre yi nga xam ne nii ñoom ñoo tas mine yi nga xam ne ñoom la chinois yi jël dans le sud am na benn mine bu ñu démantelé li mooy patriotisme li
lii mooy dëgg nit ñi moom nañ ko teel suñu bopp jërë ngeen jëf jaarama yàlla na leen yàlla defaral jàmm te li ngeen def nii doon ci ab benn rëccu ndax yéen ñi nga xam ne yéen a bañ ñu corrompre leen ba ngeen feeñal chinois yi faal seen tur day sax dàkk laa lay wax ne suñuy bët ak suñuy kanam ak suñuy bopp félicitation billaahi wallahi buy ñëpp meloon di yéen baadoo la dootoo amati Sénégal barki Serigne Fallou Mbacké wallahi alazim yéen a ngi sauvé gor ñi dañoo yàgg di xëy di liggéey te mënuñoo am salaire bu baax gor ñi dañoo yàgg di xëy di liggéey te talaluñu kenn loxo te mënuñoo fexe ba génn ci yii nag boo ko kon ne ñëpp lañ am yàlla noonu yàlla defaral jàmm sàmm leen sàmm ñëpp mooy ñu weeru koor bu barke defaral ñëpp jàmm mooy nuyu ñëpp Sarata maa ngi lay nuyu sama rakk ji Mbodj maa ngi lay nuyu yàlla na la yàlla defaral jàmm ci weeru koor gi defaral ko ñëpp wax dëgg yàlla a dit n'est-ce pas le projet c'est Sonko a dit n'est-ce pas bah oui le projet il faut sur le projet et le projet il peut pas avancer sans la justice c'est ça le problème le projet il est là ok mais le projet a une anomalie et l'anomalie Ousmane Sonko il le dit chaque fois c'est la justice on a un problème avec personne pourquoi tous ces enquêtes là ils sont bloqués qui les a bloqués? Mais c'est ça qu'il faut. Il s'agit des Sénégalais, hein. Il ne s'agit pas de quelque chose d'extérieur ou quoi que ce soit. Il s'agit de nous-mêmes. Pour nos propres sécurités, on doit savoir. Imaginez-vous, on laisse des personnes qui ont tué 82 personnes, ils sont là, ils peuvent reprendre de tuer les gens parce qu'ils l'ont déjà fait et puis il n'y a rien qui s'est passé. Il y a d'autres personnes qui peuvent le répéter, ils peuvent se dire, ils ont tué, ils l'ont fait, et nous aussi, non, il faut le stopper. Et puis c'est que des gamins, c'est pas des adultes, des gamins. Donc il y a un problème. Vous voyez, c'est pas des adultes qui s'entretuent entre eux, quoi. On a tué des gamins. Waouh. Ouais, lolu sax. Yalla sax mën na té suñu ñaan ci lolu. Quand même. On se débat pour trouver de l'argent de gauche à droite pour rembourser le FMI. Et on a des voleurs qui nous ont volé des milliards, qui ont disparu comme ça. On les a laissés partir. Il n'y a personne qui les a convoqués. On dirait qu'il n'y a rien du tout. Et tout le Sénégal sait ce qui se passe. Donc où est la justice? Il est où? C'est ça notre problème au Sénégal. On a un problème de justice. Il faut en parler. Il faut en parler. Laissez vos lives de cogne là, de rue là, de machin, qui a waxlé, qui a waxlé. Waxlé, tu ne sais pas. Ousmane Sonko waxna. C'est lui qu'on suit. Il nous a dit là où il y a le problème. Il nous a montré le chemin. Il nous a dit. Pourquoi vous parlez autre chose en fait? Pourquoi vous voulez parler autre chose? Vous ne voulez pas parler de ça? Ah ouais, quand même. Il y a des frères Djama, Djama. Il est 15h. Le record, il y a des Djama. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuh. Rendez-vous. Yalla rek xam bo ben yon dal inshallah rabbi bisu yalla ne yalla defal jamm sa man sa yu ma génné pour wax damay wax ngir yalla tax wutuma ay kër wutuma ay like wutuma dara mo fi togu ba léegi laajuma kenn dara barke Serigne Bamba li may wax ni dama koy wax suma ci pare naa ci maa ngi jaar ci leneen toog nekk ci information yi suivre lan moo xew sama dëkk lan moo fa am lu xew ak lu xew yu lépp maa ngi koy xool maa ngi def daal lu mu mën lépp loo xam ne nii man xam naa ko mën naa ko dinaa ci ñëw waxtaan ci yéen comme ni may def comme d'habitude rek yal na nu yàlla defal ak jàmm ak barke. réseaux sociaux ñaata la. Mame Matar Gueye may ñu jàmm. ñun li ñuy def ni chaque jour ñu menacé ñu bés buñ la joxaatee ay ñu lay garder man dinaa laaj ñu may garder par force parce que yow li nga am ci droit man loolu laa amee droit ok yow nga ne Ousmane Sonko xamul li xew Ousmane Sonko li mu xam yow xamoo ko yow
yow bu fekkee ne tey Mame Matar Gueye yow kañ nga ñu ko commencé wax depuis 1995 depuis ak ñoom liste bi dafa tax ñu wax la dara nga taxaw fi tudd fi ay tur ñoom Jamil Bangoura dafa tax ñu def la dara ba tey jii ba 2026 lañ la ba 2026 quoi paa bi nee na en 2026 lañ koy doog a teg la na depuis ban at kañ ngeen commencé dégg Mame Matar Gueye naan liste bi ba 2026 ba Ousmane Sonko wax ko mu naan c'est que c'est-à-dire sa waay bés bu ñu réglé problème bii non dépense dootul amati yéen leen ci lu ngeen nekk ay caaxaan kan ngeen ay tappale kan ngeen déglu leen ko lu ñuy wax caaxaan kan ngeen tappale rek. waxul liste bi état moo ko war a génneel. la gestion de la problématique de l'homosexualité. mais nag c'est une prérogative. ba jigéen yaa ngi après yéen a ma dégg yéen bi mu waxee loolu moom Sonko ne c'est la régalienne de l'État ma ne kii de xamul la xew. parce que je te prends à témoin yow tu es régulier dans le bien sûr. Combien de fois j'ai dit aux gens qui me faisaient des pressions joxuma leen liste la liste n'est pas destinée aux réseaux sociaux ñaata la ko ma ne leen la liste est destinée aux autorités c'est le cas dans le régime de Macky Sall. fekkee naa benn extrait boo koy waxee Adamo. voilà mu naan la jox ma liste bi ñu siiwal ko. du ma ko def liste bi autorité lañ ko jox. léegi yéen léegi yéen parce que bu ma. léegi yéen Mame Matar Gueye moo fi toog nee na dañ ko teg pression quoi yow Mame Matar Gueye yow Mame Matar Gueye yow tuddoo fi jàmm turu Jamil Bangoura daa tax ñu teg la pression ak ban pression lañ la teg ba ngay tudd Jamil Bangoura ban at la woon wala da nga yaakaar ñun juddu wuñu woon instant boobu non man gis nga ba pare nag am ay nit yu toog nag nee nañ yow yaa dañ koy jàppale ah nañ leen déglu Pape ba mu jeex après ñu ñëw dinaa jël gars yi ma commencé jël nag léegi caaxaan rek. moo waxee ne jiw góor jigéen la ngeen dem këram taal ko dégg naa extrait boobu. loolu du yoon. mais Mame Matar. xuma maa ngi koy ziar nee na liste bi ku gudd fan doo ko fekkee. loolu ci alxuraan ku gudd fan doo fekkee la si génn allez-y. On va commencer les interventions ou les questions. dama bëgg ñu demee ci 3 questions yu ñuy tegle. 3 questions. jàppale ma rek ba loolu facile. Papa dañu xëy ab samedi ñu ni dañu jàpp Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci wàllu góor jigéen ak li nga xam ne moo di mbiru VIH sida boobu ñu gis xeex bi nga am solo loolu boo doon def ci wàllu li nga xam ne xeex góor jigéen ak lépp loo xam ne dafa méngoowul ak jikko yi li ñuy xaar ci ñun jamono jile loolee ban jàngat nga ci am ci jamono jooju nga ko déggee jàngat bi ma ci amoon day ni ma ko waxee Hajara parce que moom def na ci émission Hajara de 2S. Hajara ba daal Hajara seytaane nga yow premier jàngat Hajara seytaane nga Hajara yow seytaane nga bu mag a mag a mag parce que yow naa fekk nga parce que li la def naa fekk mooy da ngaa bëgg a tourner débat bi fi nga xam ne fa lañ ko commencé déglu leen journalistes yi seen façon de poser des questions déglu leen seen façon de détourner le débat vous croyez que vous êtes intelligent quoi vous croyez que vous êtes plus intelligent que nous xool leen xale bu jigéen bi fa mu koy jéem li muy xatalaay naan question yëpp déggu leen fa mu yóbbu question parce que bëgg naa génn ci wàllum tey Ousmane Sonko li mu wax ne kii régalier la pour l'État déglu leen bu baax a baax damay di tegalaat ngi déglu xale bu jigéen bi fan lay jóomu yóbbu affaire bi naa fekkisme d'état am na ñenn ñoo xam ne dañuy nekk ci état doon ay naa fekk mais am na ñenn ñoo xam ne déglu leen bu baax ñun duñ ay mbaam. mais ci wàllu góor jigéen ak li nga xam ne moo di mbiru. voilà mu naan la jox ma liste bi. déglu leen nga ni ko du ma ko def liste bi. autorité lañ koy jox mu ne la pourquoi. nga ne ko parce que bu ma waxee ne diw góor jigéen la ngeen dem këram taal ko dégg naa extrait boobu. loolu du yoon. mais Mame Matar. xuma maa ngi koy ziar nee na liste bi. waaw fan doo ko fekkee. loolu ñu ngi ma jigéen allez-y. On va commencer les interventions ou les questions. dama bëgg ñu demee ci 3 questions yu ñuy tegle. 3 questions. jàppale ma rek ba loolu. déglu leen bu baax xale bu jigéen bi dañu xëy ab samedi ñu ni dañu. déglu leen xale bu jigéen bi question yi muy jéem a posé pour jéem a détourner waat débat bi indiwaat ko ci beneen anam boo xam te dañuy jéem a fàttali leen déglu leen bu baax. jàpp Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci wàllu góor jigéen ak li nga xam ne moo di mbiru VIH sida boobee ñu gis xeex bi nga am solo lool ci wàllu li nga xam ne moo di xeex góor jigéen ak loo xam ne dafa méngoowul ak jikko yeeg li ñuy xaar ci ñun jamono jile loolee ban jàngat nga ci am ci jamono jooju nga ko déggee. jàngat bi ma ci amoon day ni ma ko waxee Hajara parce que moom def na ci émission Hajara de 2S. mooy déception. Sénégal parce que bëgg yàlla ay kàngam lañ yoo xam ne surtout woon naa leen feneen fu du ji bi
une grande vedette du petit écran. Ñëpp apprécié ko sa courtoisie, son large sourire. suñu xarit la aussi. waaw kay ko seen xarit la yooyu kon Pape Cheikh Diallo bokk ci liste bi waaw kay kon léegi si je me si bu fekkee je me trompe pas mooy que Mame Matar Gueye wane na que carrément Pape Cheikh bokk woon ci liste bi parce que loolu da koo bett ci Pape Cheikh sa son sourire parce que ni mu meloon suñu xarit la woon parce que daf ñoo bett commencé indi ay kàllamu innocent waaw jékki-jékki xaw a tiristulu dawul suñu yaram waxal li nga war a wax rek danañ la tontu incha allah rabbi bul porter plainte nag dégg nga bul porter plainte de dangaa toog ci penc bi wax ñun ñu tonk ci penc bi tontu la ci yar nag ci teggin amul ay paj-pajal ay bët de ay ñee yooyu amu fi. waxal procureur mu génn suñu diggante procureur dañ la ko ñaan génn suñu diggante moom moo ñu tooñ moo tudd waa Kaolack te man Kaolack laa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee fan lañ ma nampantalee fa lañ ma ni ñu ko wax sax fa lañ ma feralee kon ku tudd Kaolack la may laal waaw guerre nag day saf mondial yaa ñu tudd dañ ciy dugal suñu xam nga Jiji ak Akhenaton ki nga xam ne mooy Elma dafa génne borom 50 ans yi ñun juux seen bopp parce que am nañ 50 ans ñun nag da nga ne waa Kaolack te man Kaolack laa dëkk fa laa bokk sama baay fa lañ ko denc yaa may dégg kon nay leer nañi père nañ génne procureur suñu diggante rek ñu doxal ñu xool ay caaxaan kan ngeen tappale ay at benn fan ñëw ñu ne la que carrément ne yow privilège yi nga doon am doo ko fi amate parce que la ñuy génne teg ko fële après nga ne non c'est que c'est-à-dire sa maraw mu saf déglu nañu yokkuwaat papa yow nii yow papa nag barki Serigne Touba yow papa da ngaa neex quoi papa lay mise à jour papa bu la tax nga mise à jour yow ngay jëlee liste ba joxee ko noonu état nga koy jox mais jox ko état moom dina xool moom naka lay doxalee état bi du ko génne du ko publier état il est discret day jaar ci suuf wax ak ñi mu war a waxal jaar fi mu war a jaar ñi mu war a jàpp mu jàpp leen ñu war a jàpp mu bàyyi leen mais da ngaa war a ne papa nee na dafa war a mettre en jour li nga xam ne moom moo nekk wàllum liste bi am nañu gaañu am nañu ci yokku am nañu bàyyi am nañu nangam c'est bien c'est très bien waaye liste bi di nga génne liste bi de liste bi moom pareeguñ ci billaahi ni nga ko génne déglu leen paa bi fii li muy wax nee na déglu leen quoi encore une fois déglu leen. en 2019. depuis le 13 novembre 2019. liste bi yokku na wala yokku ci diggante. voilà liste bi nag li waraloon sécurité bi ma am ko. il fallait me mettre ko à jour ba nga jox sécurité yi. 650 la depuis 2019 ba léegi xam nga 7 ans la. am na ñu décédé am na ñu tuub. ñaari Latif moo leen téye si loxo yóbbu leen ba ci Serigne Makhtar Diop Moxsin bu Ndar. sama kanam la leen tuubloo à 3h du matin ñuy wàccu deret. nous on avait peur. mu ne non xaatim bee metti waaye fii lañ jógee dootuñu koo jege. am na ci kenn koo xam ne dafa changé complètement léegi bilaal la day noté ci jàkk. kon dootul 200 650 635. ah wàññeeku na waaw parce que am na ay décès am na ñu tuub. te ku tuub amuloo droit di ko ci dugal. alors léegi. deuxième raison bi waraloon ñu sécuriser. moo doon dama doon recenser les sites. LGBT. ak les groupes WhatsApp yi ñuy piégé doomu jàmbur yi di leen dugal ci góor jigéen en leur promettant mooy mais liggéey boobu laa nekkoon góor jigéen ñee du fi amee di woote di saaga et cetera bu doon dañuy woote di saaga man miin na ko depuis 85 ba ñuy xeex ak góor jigéen. waaw moom juddoo ko ni nga encaissé si saaga kenn encaissé ko Sénégal. 2017 bi ñuy criminaliser yamba criminaliser cannabis bi jóge Mali criminaliser l'hôpital bi jóge Nigéria criminaliser Brown bi jóge Ghana ak Jamra criminaliser cocaïne bi jóge Amérique du Sud. narcotrafiquants dañu doon saaga dañu menacer de mort kon on a l'habitude waaye ñoom dañu passer à l'acte waa ñu dëkk Nord d'habitude bu ma jullee ci jumaa ji soxna si dafay def régime dafa ay quelques fruits yu may yóbbante am na ay jàll banaan yu nekk sama koñ damay jël ci service parce que c'est à peu près 150 mètres daf ma dëkk oto boo xam ne parce que tali bi 2 voies la yow yaa ngi ci voie bële. waaw léegi papa est-ce que loolu ñu wax fan la ci Nord Foire wax boo ma waxee fan la ci Nord Foire man dinaa la gëm quoi parce que Nord Foire moom miin naa ko sama secteur la miin Nord Foire amul tali boo koy tudd de xaw ma ko Nord Foire moom très sincèrement xam naa bu baax a baax papa. li wut ndax dafa war a xëy laaj salaire mais bu leen ñu fontoo yéenee ñaan xam nga Sénégal dafa am yenn corps yoo xam ne pour ñoom ñoo moom Sénégal
dafa am yenn secteur yoo xam ne pour ñoom sans ñoom Sénégal du dox bu leen ñu fontoo dërëm bi gën a tuuti billahi état du leen ko fay ñun duñu ko nuy menace ay bu ngeen ñu fayal ñu yëngal njàng mi bu ngeen ñu fayal xaman dama ne da ngeen di fen def leen lu leen neex billahi di jaaxaat ñun menace yëngaluñu dama bëgg ngeen xam ne xoolal ñun nekkuñu si yooyu ngeen nekk fii da ngay toog nga liggéey normal weer dee nga fayu liggéeyoo bu weer dee demal nga laaj lal ba nga doon tëdd wala fa nga doon dem di xarmat demal nga wuti foofu sa salaire mais mënuñu la jox suñu doomu réew ni dañu bëgg si ñoom xam-xam yow ngay laaj sa intérêt bopp aju leen salaire laaju leen salaire c'est parce que seen salaire musul tardé ay indemnité ngi xuma indemnité xuma lan de logement xuma lan ak lan mais yéen sëñ bi ñaata nit fi nekk amuñu kër ñaata sénégalais ñoo fi nekk amuñu kër di liggéeyal seen réew dugal police nga dugg gendarmerie ñooñu am ñu leen ëpp njariñ fukki junni yoon dugal si militaire yi ñu leen ëpp njariñ fukki junni yoon est-ce que li ngeen di toog tey di ko kaas ba mu jaral leen bañ a jàngale ji dégg ngeen leen si déedéet te pourtant bu dee njariñ ñoom ñoo leen ko ëpp ndax ñoom seen lii leen joxe seen nafsu lan joxe pour seen réew pour yow nga am jàmm yow miy jàngale ñoom seen nafsu lan joxe pour yow mi médecin nga am jàmm yaa ngi dégg te musul leen a dégg ñoom ñu nekk si yenn yi yéene leen ëpp salaire fukki junni yoon musul leen a dégg benn policier buy doxe nu ngurul doxe wala benn gendarme mais yéen lan moo tax ngeen jàppe réew mi otage jàpp ni yéen yéenay bàyyi réew mi yéen a moom réew mi ngeen foog quand même ba Sénégal daal boo déggee ay ña ngay fese rek ña ngay njàng mi la wala nu mu tuddati médecine bi wala nangam est-ce que yéen bi ñuy tabax réew mi di ko tracé ba kenn sénégalais bu nekk ñu tëggul waa ni la yaag sa moromu sénégalais bi am carte d'identité yéen a ñi am même égalité ndax yéen dañ leen a beral wàllu wala dañ yéen ñi jàngale moom yéen a gën ñëpp ndax loolu laay laajte yéen ñi jàngale ndax yéen a gën peuple sénégalais bi ba tax yéen laajatu leen seen salaire da ngeen di laaj lu amul si réew mi situation bi nekk si réew mi bu leen doyul yéen du ngeen ay patriote nekku leen ay patriote c'est parce que bu ngeen nekkoon ay patriote du ngeen gis guute gi ñu Macky Sall dugal ngeen waroon a taxaw xar seen tànk tubay ngir guute googu tey ñu génn si yéen ngeen ne avec ça yéen ay avenir réew mi yéenay jàngal xale yi nga xam ni ëllëg ñoom ñoo fas yéenee gàddu réew mi ngeen di dugal si seen bopp yi ay grève leen ay manifester leen bu leen jàng tey c'est parce que fay ñu lii fay ñu ne yéen da ngeen na bari ay tappale Fatou Mbaye merci beaucoup maa ngi lay nuyu di nuyu princesse maa ngi leen di bégge bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi ngeen xam ni yéen a ni yéen a gàddu réew mi pour avenir am ëllëg xam ngeen ni Sénégal du de yéen bu dee si yéen la ñu yaakaar Sénégal gu naat bay dox di dem billaahi booyo boo kenn ku nekk loo am Sénégal nga jaay ko te génn te xam ni ñii ñu naan ñooy jàngalekat yi ay vrai mbaam lan non du ma la mere princesse du ma la mere ay vrai baadoola ay vrai mbaam ngeen Pape Thiaw maa ngi lay nuyu Thiaw Daaru maa ngi lay nuyu bu baax mais naka nga mën a comprendre le réew muñ taxaw ñu ne la yow 747 milliards lan war a fay ñun 46 milliards si weer bii di ñëw 746 milliards bokkul ak 7000 milliards yoo xamante ni Macky Sall moo ko def si suñu tur ñu war di xëy di ko fay Sénégal nekk si guuta gu bët setagut kenn ku nekk fa nga nekk nga war a fàtte say intérêt ngir peuple sénégalais kenn ku nekk nga war a fàtte li nga war a ñam si état bi te loolu luy négocier rek la bokkul ak li nga xam ne ñu ngi liggéey ñu di la ko fay sérieux waaye yaa xayti mu laan ana seen patriote bi ngeen di wax te bala maa dee ñuy taxaw naan ay ñoo ko falal ñoo ko nangam yéen bu ngeen di fal nit ki di ngeen koy fal pour seen intérêt bopp man loolu laay laajte ndax da ngeen a faloon état bii tey pour seen intérêt képp wala da ngeen faloon état Sénégal pour intérêt peuple sénégalais wala pour seen njabootu ëllëg maa ko faloon mooy lan maa ko faloon mooy waxi lan ay waxi tappale képp la te yéen falu leen kenn bu leen ñuy fontoo yéen a gën a ñëw si peuple sénégalais bi dama ne ku si jàngale jiwul doo fayu loolu moom dafa leer te ñun peuple sénégalais ñu ngi seen ginnaaw li état bi def ni dañ si ànd 100%
ànduñu si 10% ànduñu si 5% 100% lañ leen si accompagner te dañ si ànd ak ñoom jusqu'au maintenant ba xam yéen a moom réew mi wala seen baay ko tabax wala seen yaay wala seen maam bu leen fontoo nit ñi dem leen jàngale ji manu leen ko bu ñu kenn laal salaire man mi toog fii di jaay nekk commerçant bu ma ubbee su yéen a moom réew mi wala seen baay ma jaay kan laa ko war a kalaame kan laa war a wax lan laa war a jaay c'est parce que liggéeyuma ku liggéey lu may fayoo da fekk saa ngeen bëgg ñu amerder mel ni yéen a moom réew mi wala yéen a bàyyi réew mi dafa ci am corps yoo xam ne il faut ñuy wax ak ñoom am na ci corps yoo xam ne il faut ñuy wax ak ñoom c'est parce que fi ñu téye réew mi en otage dama ni loolu ñun duñu ko d'accord ñun dañu bëgg rupture ci suñu réew dañu bëgg changement boobu ñu bëgg na xam na ni ñuy def ba am ko duñu bàyyee benn solopar mu yàq réew mi si lu mu ko warul yàq yéen a ñan li ñu bëgg a xam yéen a ñan si réew mi bala maa dee ñu ni dañuy def année balance def leen année balance ku koy yëg njàng mu amul benn njariñ indi lu leen ñu dara chaque jour lu dul ay wax ak ay geref ak yu kenn xamul ñu leen ëpp njariñ nekk si réew mi fukki junni yoon déggu leen ñu geref déggu leen ñu def dara mais yéen daal pour yéen daal yéen a gàddu Sénégal di dox ak moom Sénégal bu ngeen ko wàccee réew mi taxaw na mais waxu leen dëgg waxu leen benn dëgg barke borom Touba te réew mi day dox de réew mi day dox day neex Sénégal day dox day neex far force te mënu leen si dara ngeen di xëy seen xol yi di bon ku si jàngalewul doo fayu te man li may wax sax beneen sanction bi may waxaat état bi taxaw si mooy na wut ay enseignant xale yi toog fii jàng ba am seeni diplôme bari na lool bëgg a jàngale mënuñu jàngale ji na état bi taxaw defal ñooñu formation recruter ñëpp képp ku si jàngale jiwul ñu noppale si biti génn la xool ñu bëgg liggéey ñu indi leen si réew mi ñu liggéey réew mi lii mooy doxal Sénégal. Sarr waxal waay bilaa wallaay. Sonko ñi nga lay nuyu Sonko sel Sarr ziar naa la faa yaaram. jaajëfati. di nga ñii di nga borom ñàngu nasaraan yi ku leen topp da ngay xëy rek sa xol bi dagg. waa université bi la rek tàppate leen live bi waay aywa. gis nga Sarr nee ko bu neex mais ñii ñooy sonal nit ñi billaay wallaay ñoom la de ñoom seen yoon nekku si réew mu doxal mu doxul. gis nga ñii di médecin ñii di nekk si médecin ñii di xeet googu la rek. étudiants yi maanaam problème ñëpp di wut a dépendre oto bi. nag kenn ku ne teg sa loxo pousse pour oto bi dem. billaay bëgg a taxaw sa kanam di. delloo gi Sarr tey jii waa par exemple tey occidentaux yi bu ñu xëyoon xëy war a par exemple mën a xëy Sénégal si affaire de intellectuel ci affaire yoo xam ne mbirum patriote maanaam ñan ñoo war a taxaw Sénégal xanaa doo ne mu ñuy jàng de yow ñi nga xam ne ñoom seen lépp revendiqué la te ñoom leeral nañ leen problème yi nekk si réew mi ñëpp a ngi takk seen loxo takk seen digg di jéem a jàpp si réew mi mais ñoom problème mu neen ñoom xaalis rek ñoom seen yoon si réew mu doxul tey benn waa nga wax mu ne moom médecine la Europe mais ñoom fii buñ fi grévé chaque jour dañuy dagg 50 euros mais ñoom dañuy gërë ba noppi ne dañ leen fay seen salaire ba mat quoi. dafa Seexul Xaddim état bi fii mu ko téye bu ko téyee ba kenn dootul jaraf ndax dinañ jàngale ndax yor nañu njaboot dañoo bëgg a dund seenu njaboot. Sarr laaj loo liggéeyu loolu laa mënul d'accord. loolu mënul Sarr yow yaa ngi nii. bu école tijjee yow sax njaboot yëpp da ngay miraas sa bopp jënd lee fourniture lu ne nga jënd ko pour ñoom ñu jàng mais tey jii kenn amul yaakaar si njàng kenn amul yaakaar sa njàng doom yi ndax yow ñu leen war a jàng ñaari fan ñetti grève nañ te amuñu problème mu salaire di revendiquer loo xam ne man ñii vraiment dañu war a dagg seen salaire yi. merci beaucoup aywa baax ñu ngi lay nuyu tey dama bëgg comme temps bi du gudd nag kenn ku nekk def kii rek mu gaaw waaw aywa baax ñu lay siyaar bëgg ñu lay bëggee baax gis nga njàngam tubaab mi ñi fi jàng yor ay diplôme ñoo sàcc xaalis réew mi ñoo dugal réew mi ci kuta amuñu benn njëriñ université dama étudiants yi li ay milliards yi fi état bi fournir amul état bi benn njëriñ baykat yi ñu def ci réew mi étudiants yi defuñu ko nappkat yi def ci réew étudiants yi defuñu ko amuñu benn njàngat tubaab yi amuñu benn njëriñ gis nga Sénégal dana war a arrêté njàng mi ñu dem xoolaat njàng mi dan la xoolaat école yi commencé ko ci suuf ba ci kaw parce que imagine ngay jàng ba université yow boo paree mënoo lijjanti dara yow daa nga ba université génn doctorat génn mënoo lijjanti dara da ngay def ay formation loolu mooy lan ñu lay fayal école ci à bas âge ba keroog ngay àgg doctorat yow mënoo lijjanti dara da ngay génn defal ay formation loolu du jàng à bas âge nga war a xam fi nga war a jëm ay ingénieur nga wala lii nga doon waaye Sénégal amul loolu da ngay jàng ba nekk université état bi di la fayal di jël xaalis bi ko fourni ci yow ba nga nekk ci kaw nga pare amuloo réew mi benn njëriñ yow
loolu adduna bépp ngi développé si ay technologique ay xarañ ñu naan la seen i étudiants ñoo développé niveau technologique ñoo nangam ñun lan ñu defal ñoom enseignants yi lu ñu jàngal suñuy étudiants lan la lu dul fecc ak tëb di dal dara nit ñi salaamaaleykum xeex rek ay sànni xeex rek ay gere rek amul benn njëriñ c'est ça maa ngi nuyu waaw may gaay ñu ñëw ba pare yow waaw ñu ngi lay fay tëjal sa micro ñu ngi ñëw léegi wallaay gis nga Sarr waaw Sénégal li fi nekk ressource ak li fi nekk ci maanaam koom-koom maanaam école tubaab bii maanaam moo tax ñu exploité ko dama ci télé yi dama ci journaliste yi dama ci ñeneen ñi nga xam ne dañ ñaan médium journal nga gis fa tey maanaam seen niveau d'intellectuel maanaam fi ñuy waxee ak par rapport ak réew mi yow da ngay toog nga ne est-ce que ñii Sénégal la nekk sax. bilaay dëgg la de fii Sénégal ñu bëgg réew mi ñu néew leen ñëpp seen intérêt personnel yow jàng moom dimbali di topp sa intérêt personnel loolu mooy lan sañ réew dugal réew mi ci gudda ndax sa benn intérêt personnel day tax nga dugal réew mi ci gudda jaral na la ko yow xam nga yow bu fekkee da lay fay chaque fernement ñu fay la nga xale bi jàng inscription fay lépp nga xëy si bi da ngay gërëm ndax dañ la waroon hôtel da war yokkal salaire wala jox 100 000 te réew mi nekk ci ay jafe-jafe mais loolu est-ce que kooku nit la quoi moo tax Afrique wala dina yéex développé quoi li koy téye xoolal suñu Sénégal li koy téye ci ñii la ci ñi nga xam ne ñooy fonctionnaires yi ñoo gën a sonal Sénégal dama ci médecin da ngay gis ñu war a liggéey dem di grève yu kenn xamul te nga médecin nga prêter serment war a am taxawaay boo taxaw ci réew mi wallaay asim danay grève lu gën a garaaw loolu amul te seen salaire du tardé li ñuy grève mooy dana am benn intérêt bu mu waroon jotuñu ko seen intérêt personnel kese waaye xool nu dara réew mi gën a am ci étudiants yi noonu gën a am ci jàngalekat yi noonu ñoom ñëpp yam syndicaliste yi duñ amul benn syndicaliste buy génn di wax ci lu jëriñ réew mi dama ci école yi syndicaliste boo xëy day génn di wax ci lu jëriñ réew mi doo ko gis syndicaliste bu génn di kaas day kaas ci moom seen intérêt ñoom jàngalekat yi nan lañ def waaw Sénégal waroon na am nangam waroon na yokkal waroon na orienté waroon ni loolu étudiant bu ñu génnee xeex du bourse bu dul bourse du nga ko xeex xaalis du nga leen xeex amul benn njëriñ te yow nga waroon a génn ci réew mi tey war a taxawaay boo xam ne ñëpp dañ lay ñaay ëllëgu réew mi nga génn di xeex nag bourse bi sax lay xeex aywa baax merci beaucoup te dañ lay manipuler rek te boo xoolee ay manipulation kese la non loolu moom dootul jàll si réew mi moom léegi moom billaahi dootul jàll si réew mi moom day baax si nii wala si ne yenn soxla yi gàddu réew mi fond ñoom moom réew mi di dox ak moom pour ñoom réew mi sans ñoom réew mi du fonctionner loolu moo war a jeex si réew mi ay aussi benn njëriñ boo xoolee kon nit daara yi maanaam ñi nga xam ne jànguñu école jaas nit daara yi ni contribuer ci réew mi ñu nekk ci koom-koom réew mi ñu ko téye maanaam ñi nekk école maanaam téewul koom-koom réew mi boo xoolee nit daara yi boo xoolee société privée fi nekk yëpp boo xoolee nit daara yi ñoo leen taxawal te pourtant état fayu leen merci beaucoup am na solo daal yaatal daal. merci beaucoup nan gën a yaatal géew bi aywa Seye ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum. Fatou Mbaye daa mel ni xam naa da nga am problème mu réseau ah Fatou sama xarit maa ngi lay jël mais day daw rek aywa Seye ñëwal. gars yi ëppatale naa yàlla temps bi bari wut tam mën nañu waxtaane lu am njëriñ aywa. di ñëw di participer rek ci débat bi quoi. pour man Sénégal en fait Sénégal pare wuñu quoi et man li ma foogoon ne pare nañ après dama am déception et bi ma ko amee yàgg na kañ la am déception ci réew mi li muy doxee. mooy bi Diomaye wootee nettoyage man dama foogoon ne Sénégalais yëpp dañuy génn comme ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique su ñu wax Sénégalais yi nag mooy patriotes yi parce que bu ñu gis ne Pastef bu mu wootee wala bu dëkk bi nekkee si ay jafe-jafe wala Pastef am lu ko naqari foo dem si Sénégal ñëpp ay génn naxarlu donc message bi nga xamante ne nii moom lañu Ousmane Sonko woote pour man ñu bëri comprendre ñu. xam naa fa léegi damay wax ban tali la rek papa ban voie la ci ban tali la ci tali yi. Maga bii di nga daal daa kii de daaw damay wax ban kii la quoi ban tali la ci tali yi ak ban côté la quoi pour ñoo kooku noonu ma mën koo kaar parce que papa ji li mu war a expliquer di déglu leen ko bu baax a baax s'il vous plaît soyez attentif gars yi parce que lii il faut que ñu ko gars yi comprendre bu baax a baax la moo tax mooy yuuxu déglu leen. sens bi may doxee nii pour ñibbi. oto yaa ngi jëm sens bii. yow nga jógee na le. ca voie ba la dévier réer wut si ma. on est boo demee chauffeur bu def dérapage la daal di def 2 pas en avant. ndeysaan. benn génnu plateforme camion yi moo ma sooy. waa ji taxaw frein. moom day expliqué. li nga leen yaatu moom ak lu baax. yaa mën a seetaan boo ci nekkee mu wàcc vitre bi. c'est pour expliquer pourquoi j'ai la sécurité. mu wàcc vitre bi. ku ñàng encagoulé. mais ma yow yaa ñu bëgg a yàqal yow. ba nga ñu bëgg a yàqal. dinañ
dinañu nangam taan sa ndey su dee am nga ay mbokk demal nga tàggoo ji le temps que may réaliser wax ji rek mu daal di démarrer waat en front trompe mais ko ca bar ma ne dana ma teg du ma teg ci dafa baax film bi nag très sincèrement daa indo yi quoi daa nuru film indo sarap parce que Seydi daa waxoon film bi dafa nuru film indo quoi xam ngeen film indo yéen a ngi seetaan film indo gis ngeen ralentir yi indo yi di ralentir da ngay gis kenn koo xam ne indo bi day ñëw xam nga écarté ci kaw air bi nga dem fi xoolal njaga ñaaw ba ñibbi si waat fekk na waaji laa la mut suuf wala film indo boo xam ne dañuy ralentir ba film ba jeex suba ngay xaaraat ñu passé beneen action ñuy ralentir ci action boobu noonu 1 mois waaye yaakaar ne film bi non inde lañ ko joué barke alxuraan inde lañ ko joué parce que problème bi mooy film bi moo neexul billahi wallahi film bi neexul de film bi daal boo bëggee dégg dëgg changer beneen film parce que film bi moom wóor na rasulillahi du ma ko aval du ma ko laal lii du ma ko laal de barki Mawlana Cheikh du ma ko laal lii moom bàyyi mu jàll quoi bii moom papa moom man très sincèrement moom nañ la dégluwaat paa bi fii am na solo trop paa bi li am na solo lool bismillah benn génnu plateforme camion bi moom sax waa ji taxaw frein ma def noonu day liggéeyal yàlla moom ak lu baax yàlla mën a seetaan boo ci nekkee mu wàcce vitre bi c'est pour expliquer pourquoi j'ai la sécurité mu wàcce vitre bi ku ñàng encore ne ma yow yaa ñu bëgg a yàqal ñu bëgg a yàqal dinañu nangam taan sa ndey su dee am nga ay mbokk demal nga tàggoo ji le temps que may réaliser wax ji mu daal di démarrer waat en front trompe loolu ban at la sax moom loolu dafa baax moom la waxuñu ban at la de clair saaga moom ñun naaw sànq rek saaga nañ ma bi ñu yëgee damay ñëw ci parti bi bi ñu yëgee ne Sonko dindi na sécurité bi góor jigéen ñi commencé waat nañ saaga yi dégg de moo dindi sécurité bi alors léegi di remercier le lieutenant Mbaye Thiandoum moom moo remplacé le titulaire Ousmane Fall qui à ma disposition qui avait mis à ma disposition des éléments du BIP brigade d'intervention donc ñooñu et je les remercie et que li naa mise à jour liste 650 yi léegi 635 la grâce à vous j'ai pu recenser tous les groupes WhatsApp yi ñuy piégé xale yi di leen dugal ci ngóor gi pare na kon day sa kala ndax allez faire nee na pare na père bi nee na pare na papa daal yow daal instant bi ñu daal nee na Ousmane Sonko daal ba mu waxee li mu wax daal nee na ci loxo gaay commencé waat songaat quoi c'est non papa nag neexul ma neexul waaye barki alxuraanu karim nee naa la film bi neexut la digéré film bi neexul de wóor na yàlla neexul. xam nga paa bi man li ma neex ci paa bi mooy déglu leen li mu wax nee na bi Ousmane Sonko retiré loolu. Ousmane Fall qui a mis à ma disposition qui avait mis à ma disposition. góor jigéen ñi ñoom tan la ñu dóoraat. waaw ma ñëw des éléments du BIP brigade d'intervention polyvalente. déglu leen yéen a ma may ñooñu et je les remercie. déglu eggali naa mise à jour liste 650 yi léegi 600. balaa boobu noonu léegi ay góor jigéen yoo xam ne tey instant mi toll nii li nga xam ne moom mooy gendarmerie bu Kër Massar mi ngi démantelé section de recherche yi nekk Sénégal yëpp ñu ngi démantelé réseau yi benn par benn est-ce que ñooñu noonu am nañu fit di toog fii ba naan non yow yaay dañuy toog di menacer ay Mame Matar est-ce que Mame Matar moom moo njëkk a def problème bi Mame Matar dafoo dara Mame Matar section de recherche bi ñoom ñoo def liggéey bi yëpp parce que ñoom ñoo dem jàpp benn waay bu am 21 ans jël portable bi nga xam ne dafa nekk iPhone 11 xool li ñuy xool jàpp ci ay wéykat jàpp ci leneen ak leneen ci la sa combat commencé waat jugaat ci nga génnaat di wax naan ba waxoon naa leen ko te tey yow yaay wëlbatikuwaat wax ne ci live fu Adamo ne tey instant bi ñu toll nii tey Jamil Bangoura dafa dem ci li nga xam ne moom moo nekk ci ambassade yi am lu mu la waxal nga ne lay leen di fenal yéen bunu xaatalu leen yow yaa ñëwaat fii encore une fois yaa ñëwaat fii newaat da ngay mise à jour ay liste ak nangam sangam nga taxaw fii ñu wax ci Pape Cheikh nga ne Pape Cheikh kat bett dafa la bett très sincèrement da la bett
te yow yaa njëkkoon a génn ne waxoon naa leen ko am na ay animateur bu ci kanamee di ngeen ci dégg benn wéykat bu jigéen bu mat lesbienne la yaa ko wax père bu fekkee wax ko rek nee na ma wax ko man li ngeen di wax laa fi indiwaat yokku ma ci wàññu ma ci damay laaj moom moo ko wax de ba ñëpp seen xel dem ci am ci kum dem am ay liveur yu taal di tudd benn wéykat du ma fi tudd wéykat de tudd ma wéy bu jigéen wéykat bu jigéen ñoom ñoo ko wax moom moo ko wax ba ci ne ay xalifa diine ay ñoo xam dañoo jege ay xalifa kër diine moo ko wax ci ay député wax ci ay responsable seen kër yi bu ñu ko waxee seen kër dina toj nangam sangam père yaa ko wax kon tey bul fi toog fii naan non Ousmane Sonko bi mu leen génnee ci la ma gars yi commencé waat dégg yéen wax leen rek ndax koo xam ne ñu ngi la commencé di la topp pour jàpp la yow kooku nan nga mën a nekkee fii naan da ngay dem di menacer ay nit man maa ngi nii ñi may menacer ñoom newul Sénégal de Kaaw lañ nekk li mu menacé waaye kenn fi nekk nday Sénégal naan da koy menacé amul sax fitam ñeneen ci dese ay dunq yoo xam ne lañ ci faux compte la ñuy nekk di xataraayu waaye ku ci nekkul ci faux compte doo ma songu de barki Seydina Muhammad man góor yàlla dëgg may songu fal bu fekkoon ne menace kese la kon ñun rey nañu bu yàgg parce que yàgg nañ ñoo menacé mais menace bi ñu tere nekk carrément duñ dellu ginnaaw déedéet non du tout on va continuer le combat on va continuer de vous dénoncer kuñ ci xam nga nekkul donc ñu taxaw au devant de tous les quelqu'un ne leen que carrément ne donc la te luñ ci dellu ginnaaw ñu suñ bakkan bi lañ ci teg jihaatu nafsi lañ ci def yow père yow boo demee ba naan yow sa bakkan bi moo la gënal kon nga noppi ci looy waxee yow yaay taxaw fi ne sa bakkan bi moo la gënal xeex bi doo ci saam sa bakkan pour lan léegi nga ne doo ci saam sa bakkan ba pare ñu la yóbbul ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo lay protéger loolu lañ lay protéger neel génn naa ci xeex bi neel bokkatuma Jamra na keneen ñëw jël Jamra zéro ko barke alxuraan jox ma Jamra man ma zéro ko man yow jox ma Jamra man nga jox ma lépp nga jox ma liste yëpp nga xool barke alxuraan kon su ma xëy dem section de l'essence ne fa dajji loo affaire bi neneen nag bu ngeen ko génneewul ma taxaw ma génnee liste bi taxaw wax bu fekkee am na ay preuve ma ne ko dajji ci kaw terrain bi boo amul fitam bul jiite nit boo amul fit doo jiite looluy dëgg nit da ngay am fit pour nga mën a jiite mais boo amul fit doo jiite Sénégal fii boo fi amul doole boo fi amul fit doo jiite da ngay ragal yàlla am fit doyloo yàlla lépp loo xam ne yàlla daf koo bañ boo koy def nga seet sa diggante yàlla mais doo seet sa diggante nit Ousmane Sonko gi nii ñaata at a ngi nii lu leen def nañ ko dafa tax tey sant mu taxaw naan utal leen ma ay garde ñu garde ma déggu leen ko fi de. waaleykum salaam déggu leen ko ma wax ko fi de ñaata nit lañ fi menacé est-ce que dañ leen a yóbbul ay nit yoo xam dañ leen di protéger. yow yaay kan yow ba ñu bañ war la protéger yow góor jigéen ñooy ñan duñ gàtt amuñu benn doole parce que bu ñu amoon doole tey sàmm toll nii tey lii nii mooy réseau bi nga xam ne moom la gendarmerie commencé démanteler kon wax ji jeex na waaye loolu amatu fi ay dossier ku ma am nday ku ma ñàkk nday amatu fi képp ko ci tudd da ngay daanu te boo daanoo gars yi dañuy génn ci kaw toit bi de yàlla kese fi nekk barki alxuraanu karim képp ku ragal ak xeex bi ñuy xeex nii pour baaxal Sénégal képp ku ci ragal dama nga toog man de barki Seydina Mohamed bés bu ngeen déggee ne ray nañ ma ci dee naa ci ñaanal leen ma yàlla ngeen continuer combat bi billahi wallahi taala soxla ma leneen billahi wallahi suuli leen ma ngeen continuer combat bi parce que man yàlla moo tax may xeexuma ci xaalis xeexuma ci pour état bi ne ma jaajëfal di ma jaajëfal xeexuma ci pour dara dama ciy xeex pour un Sénégal meilleur dama ciy xeex pour un Sénégal boo xam te samtuni pour mu prospère la pour lépp luy ñaawteef lu am ci àdduna bañ a am Sénégal moom loolu laa koy xeexee guys man maa leen ko wax tey bés ma ci dee ñaanal leen ma ku ci nekk na ma ñaanal ku ci julli na nga ma ñaanal même bu fekkee ne da nga may defal ñetti xul hu wallaahu continuer nga defal ma ko te xam ne man li ma doon xeexuma ko pour kenn pour yàlla tax ma koy xeex te nga nekk magum jëmm gën ñoo bëgg àddina nga nekk magum jëmm bëgg ñoo gën a bëgg àddina ñun ñi nga xam ne ay xale ndaw lañ mën nañoo dox dugg fu ne yow mag nga da ngay julli jaamu yàlla dem jàkka ja wëlbatiku dem sa kër am mariage dem am dëj dem loolu ngay def am sa émission télé dem mais ñun fu ne la ñuy dugg point dangereux dañ fay dugg dañuy doxaani dem ci seen dem seen suñ coro bi dem ci ruq boobu mën nañu faa kar defaral ñu ñu jógee fa dem voyage dëkk bu nañu dugg fa yow nag defatoo loolu sëriñ bi papa nag papa yow instant bi kilifa nga kon yow tey instant bi li problème bi c'est quoi le problème mais problème amu fi dund benn la da nga koy am benn yoon mu jeex nga jàll si leneen mais bu la lay nekk carrément da ngay xeex loo xam ne sa bakkan bi xalaatoo ko ci papa dama nga toog. 630. Grâce à vous, j'ai pu recenser tous les groupes WhatsApp yi ñuy piégé xale yi di leen dugal ci ngóor yi pare na. léegi paa bi moom nee na pare na recensé na moom fan la jëlee recensement yi ñee nga ne yow dañoo juumoon envoyé la liste loolu nga waxoon de xanaa dañoo juumoon envoyé la beneen liste kon ñu juum ci mail bi envoyé la ko ci sa mail
xanaa dañoo juumaat envoyé wala beneen mail nga recensé waat ak foo ko recensé ak foo jàpp recensé ko da ngaa infiltré groupe bi wala nu mu demee noonu buñ ci tudd sa numéro nii instant bul wax de ba ngaa infiltré groupe bi wala nan nga def yow instant ba recensé waat leen nan nga def ci noo jaar ci fan nga jaar dafa am ku leen infiltré du jox ay information wala yow yaa infiltré groupe bi wala tey instant dafa am kenn koo xam ne daf lay jox des informations wala foo jaar ba recensé waat wala lii gendarmerie di wax ngay jël liste bi di ci dugal gaa yi noonu parce que yaa ne am nañu gaañu de am na ñoo xam ne ñoo tuub nee na ba ñuy tuub ñu ngi wàcc ay deret def leen ndànk tuub góor jigéen lu ci jaar ay wàcc yi deret dimbale ma dafa am benn saafara boo xam ne boo ko naanee xanaa da ngay bàyyi góor jigéen kon de saafara boobu war nañ koo defal Mamatal nga wax ñu fan lañ koy defaree ñu jël ko jox ko ñoom Sall Mbaye ñu naan ko balaa ñoo génne kaso est-ce que doo ñu dimbale nga wax ñu saafara boobu noonu wala dafa am benn jinne joo xam ne moom lay gaa di liggéeyal pour que carrément ne papa nag yow nag xaaral loolu il faut nga dégluwaat ko il faut ngeen ñamaat loolu noonu quoi. liggéeyal yàlla moom ak lu baax. yàlla mën a seetaan boo ci nekkee. mu wàcc vidéo bi. je peux expliquer pourquoi j'ai la sécurité. dégg mu wàcc vidéo bi. ñàng encagoulé. mais ma yow yaa ñu bëgg a yàq. waa léegi dégg nga xaale ku ñàng la ku encagoulé waaw ku encagoulé looy xamee ndax ñàng la wala ñàngul est-ce que nga ma dimbali ci loolu tamit wala bu fekkee ne man maa juum ngeen wax ma ndax man maa juum déglu leen fii gars déglu leen il faut qu'on écoute attentivement. waa ji taxaw frère. déglu leen déglu leen. liggéeyal yàlla moom ak lu baax. yàlla mën a seetaan boo ci nekkee. yow moom soxna si ku seytaane nga sa xef yu bari yi. mu wàcc vidéo bi. déglu leen. ku ñàng encagoulé. mais ma yow yaa ñu bëgg a yàq. ku ñàng la mu encagoulé ku ñàng encagoulé ku encagoulé na ñuy xamee ndax da ngaa ñàng wala ñàngoo gars yi lu ngay ma dimbale baa bi est-ce que tamit du ngeen ma dimbale xale bu jigéen bi est-ce que bokkul Jamra xale bu jigéen bi dafa mel ne Jamra la bokk de yéen a koy dégg suuf ku ñàng ku encagoulé ku ñàng ku encagoulé déglu leen. moo ne chauffeur bu def. dérapage la. daal di def 2 pas en avant. benn génnu plateforme camion na mu sori. ndeysaan macha allah papa. waa ji taxaw frère. waaw man lay expliqué. liggéeyal yàlla moom ak lu baax. yàlla du la seetaan. dégg ko liggéeyal yàlla moom ak def lu baax moom yàlla du la seetaan yow soxna si ku seytaane nga yow ku seytaane nga kenn laaju la loolu. kii taxaw wax naka carrément moom bakkenam bi xeex bi jarul ko bakkenam nga naan koy liggéeyal yàlla liggéeyatul yàlla di moom bakkenam bi la jëlee ci sóoraale ngay taxaw di man kii waa des dàq leen kii ayul mënul xamul dara question ñuy posé lii tey dafa ut ku muy du journaliste bu pertinente elle n'est pas pertinente parce que si elle était pertinente day poser question boo xam ne dafay toog déglu nit ki mu wax mais journaliste boo xam ne yow kii lii war a wax sax yow yaa koy santé des éloges c'est un peu décevant tu n'es pas journaliste toi nañ la dàq xamoo dara. mu wàcc vidéo bi. c'est pour expliquer pourquoi j'ai la sécurité. mu wàcc vidéo bi. ku ñàng encagoulé. Aliou doo ko may baabi ku ñàng ku encagoulé waaye man ma ñëw laal encagoulé nii def nii dimbali leen ma rek man ma def nii nan ngeen di xamee ne damaa ñàng wala ñàngu ma nii kay lu ma ko teel nii yow papa yow bu ma la jàppee dinaa nangam sangam ku ñàng la ku encagoulé nan ngeen di xamee ne man damaa ñàng wax leen ma nii naka ngeen di xamee ne damaa ñàng mais papa nag gis nga papa nag man respecté naa la quoi papa nag mais papa très sincèrement papa lii moom duma ko naan moom lii moom duma ko laal moom barki Serigne Bamba duma ko laal daal di def 2 pas en avant. benn génnu plateforme camion na mu sori. waa ji taxaw frère. très bien lay expliqué wu naan la. liggéeyal yàlla moom ak lu baax. yàlla mën a seetaan boo ci nekkee. mu wàcc vidéo bi. c'est pour expliquer pourquoi j'ai la sécurité. mu wàcc vidéo bi. ku ñàng encagoulé. mais ma yow yaa ñu bëgg a yàqal da nga ñu bëgg a yàqal. dinañu nangantaan sa ndey. su dee am nga ay mbokk. demal nga tàggu ji. le temps que may réaliser wax ji rek
mu daal di démarrer waat en front mais ko ci bar ma nee na dana ma teg du ma teg ci def sa baat. waaw yow da ngay jaxal saaga moom min naaw. sànq rek saaga nañ ma bi ñu yëgee dama ñëw ci Pape Sidi. mi waaw bi ñu yëgee ne Sonko dindi na sécurité bi góor jigéen ñi commencé waat nañ saaga yi. commencé waat nañ. parce que Sonko moo dindi sécurité bi. nee na bi góor jigéen ñi yëgee ne Sonko dindi na kii bi ni ñu ko wax sax dindi na comment dire dindi na sécurité bi si lañ ko commencé waat di ko saaga. Mame Matar maam wata wat maam fi nga bëgg a dem nii baaxul de maam ci fi nga dugg dugg nii ak fi nga bëgg a waxee nii non maam baaxul de déedéet non maam foofu baaxul góor jigéen ñi tar nañ leneen lu dul nan lañ lay menacé instant ne daw la ñuy wut daw ni ñuy dawee ni ñuy lijjanti seen bopp pour génn Sénégal parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie section de recherche bi nekk Kër Massar ak au niveau du Sénégal may leen jàmm ku ci dof lu ñu ne la taal tee yow ku tiit ni muy menacé waatee lu laay laajte ku tiit nan lay menacé waatee est-ce que gisate ngeen ci internet bi ngeen gis góor jigéen bu taxaw ci internet bi di def ay affaire am ci Sénégal bi da ngeen ko gisati da ngeen leen a gisati depuis lors ngeen gis leen ñuy lagar ci mbedd yi ñu naan ay alma di gudde ay gis nañ fa nangama sàng wu dem wang la opération rëbb dëmm am ñoom ñu wut fu ñu jaar yow nga naan dañ laa menacé fu ñu menacé waaye mais bu ñu la menacé Mame Matar ci ay réseau lay jaar dañ lay saaga ci internet dañ lay saaga ci lan ci li nga xam ne moom moo nekk ci téléphone portable wala ñu envoyé le message mais réquisition am na nga dem nga jël ko nga def ko ci benn clé USB nga dem section de recherche ne leen kat carrément numéro bii nii daf ma doon menacé wala compte bii daf ma doon menacé am na ñenn ñoo xam c'est des experts en informatique barke alxuraan balaa 24 heures ñu dem jëli ji leen Mame Matar li ngay wax ñun nag duñ ay mouton quoi barke Seydina Mouhamad duñ ay mouton ñun duñ ay dof quoi. lii sax da ngay xaw a jéem a ñàkkal fay li nga xam ne moom moo nekk suñu waa cybercriminalité parce que cybercriminalité loo fa yóbbu ci message balaa ngaa comprendre fekk génn nañ la ko tegaloo ko ci kaw taal barki alxuraanu karim loolu moo tax tey jëloo message yooyu noonu ci kaw taal barki alxuraanu karim loolu moo tax papa loolu dama la koy baaxee rek papa baaxee la ko rek laay defal loolu jël ko nga jël loolu message yeeg jël lépp ñi lay saaga nga jël lépp nga jël ko nga yóbbu ko section de recherche boo ko fa yóbbee ñoom dinañu def réquisition ci appel yi wala ci message yi wala dara buñ ko defee dinañ jàpp ñi nga xam ñoom ñoo lay menacé man moom menace moom d'accord ma ko waaye nag papa ne lii moom du ma ko disee quoi man am naa sama xalaat di xalaat bopp laa am du ma dof déggu leen li ma leen wax quoi du ma dof quoi yéen tamit du ngeen ay dof fii ku leen fi menacé mu nekk compte WhatsApp faux compte comment on dit ay faux compte ak ay nangam sangam yooyu yëpp da nga koy yóbbu fële gars yi génnee ko ne leen diw la génne ko woo ko téléphone ne ko allo diw foo nekk muy dof la ñu ne ko yaa ngi bërëb sangam am nga fi plainte ñëwal suba heure tel te loolu yëpp gars yi dañuy topp xam la xoolal def trace sa téléphone foo dugg xam nañ ko après nga bëgg ñoo nekk fii di ñu napp quoi papa nag gis na ne bàyyi yooyu waay. léegi maa ngi remercier Mame Seydou Ndour le directeur général de la police nationale. di remercier le lieutenant Mbaye Thiandoum. moom moo remplacé le titulaire qui est en congé Ousmane Fall. qui a mis à ma disposition qui avait mis à ma disposition. merci Pape des éléments du. merci Pape d'intervention polyvalente donc yéen a ma may ñooñu et je les remercie. eggali naa mise à jour liste 650 yi léegi 635 la. 635 grâce à vous j'ai pu recenser tous les groupes WhatsApp bi ñuy piégé xale yi di leen dugal ci ngóor jigéen. police yor na ko bu yàgg police yor na ko bu yàgg papa defal naa ko rek loolu gendarmerie yor na ko bu yàgg gendarmerie bi mu récupéré portable yi ci la xam groupe yeeg yëpp yow amatoo lu doyatuñ la dara barki Seydina Muhammad papa doyatuñ la dara instant mi toll nii gendarmerie mi ngi def liggéey boobu noonu yow kenn santu la dara yow toogal rek nga noppi bul indi sa bopp benn problème jéggal nañ la ko ñu ñoo la baal liste bi léegi liste bi baal nañ la ko dégg nga. ko dafa xam ne kii yorul liste bu muy publier yorul liste góor jigéen te Mame Matar Gueye 650 personnes yooyu noonu ba da porté plainte autorités yi nekk Sénégal yi bu ñu la porté plainte kilifa diine yi bu ñu la porté plainte di nga génnee liste bi di nga génnee liste bi de waaw di nga génnee de
di nga génnee liste bi de parce que yow Mame Matar Gueye da ngaa taxal sénégalais yëpp képp kuy journaliste taxal nga ko waaw képp kuy journaliste taxal nga ko képp kuy autorité taxal nga ko képp kuy kilifa diine taxal nga ko képp kuy waykat yi Sénégal taxal nga ko képp kuy fecckat yi Sénégal taxal nga ko parce que yow ñoo ñëpp da nga leen genre xeetu liggéey boobu yëpp da nga leen lim si biir liste bi Mame Matar Gueye ana liste bi Mame Matar Gueye ana liste bi yow ñi nga tudd si liste bi yëpp xeet ñooñu nga tudd si liste bi yëpp ñooñu bu ñu la porté woon plainte tey di nga dem génnee liste bi de ñooñu ñëpp parce que ñoom ñëpp est-ce que dara leeru leen si ba xam ñoom seen tur mu ngi ci biir mën nañ ñàkkaa bañ a doon góor jigéen ñooñu amaana mën nañ ñàkkaa bañ a doon góor jigéen mais Mame Matar démb gis naa sa benn sortie nga ne depuis boobu ba léegi en 1900 liste bi en 1900 anamu en 1983 la liste bi ba léegi kenn mësul gis liste bi barka semaine ba temps yee passé woo nañ la ne la ana liste bi nga ne liste bi newul sama bureau newul si ñun dañ ko dénkaane Mame Matar yaa waxoon loolu yaa ne woon liste bi newul si yow newul si kenn si sa gars yi da ngeen dénkaane liste bi dangeen ko denc yow yaa ko waxoon te ñi nga tudd si liste bi yëpp buñ la porté plainte di nga am problème yaa waxoon loolu de Mame Matar yaa waxoon loolu de 650 personnes yooyu c'est 650 000 personnes yooyu yow yaa wax ne carrément ay góor jigéen lañ yaa ko wax de te am na autorité am na autorité am na journaliste am na fecckat am na waykat am na yow yaa tudd ñoo ñëpp Mame Matar yaa ko tudd de loolu moo tax nag depuis boobu ba léegi génnewoo liste bi Ousmane Sonko ne nañ dem jëli sécurité bi yow yelloo la sécurité bi parce que yow liste bi nga yor nii liste bi nga yor loolu du sa liggéey yow nekkoo avocat nekkoo procureur doo policier doo dara maanaam yow doo dara si réew mi ba tax ñu lay jëlal ay avocat ay sécurité di ko yóbbu sa biir buntu kër yoroo dara loolu moo tax mu récupérer liste bi gars yi ñu continuer ba léegi ku ne déggoon na Abdou Mbow lu mu waxoon bari démb fële sa assemblée nationale déggoon ngeen lu mu wax Abdou Mbow dafa taxaw ne Ousmane dafa ne nañ criminaliser li nga xamante ni mooy góor jigéen dafa ne nañ ko criminaliser góor jigéen nee na nañ ko criminaliser waaw jamonoy Macky Sall la Abdou ngeen mi bokkoon na si ñi ne carrément góor jigéen kenn du ko fi criminaliser ay vaaram mu ngi fii de ay vaaru Abdou Mbow say vaar mu ngi fi yow yaa ko waxoon waaw say vaar mu ngi fii Abdou Mbow yow yaa ko waxoon yow yaa ne woon góor jigéen kenn du ko fi criminaliser parce que nekkul da ngay romb góor mu xaw a def nii rek xaw a yolam rek nga ne ko góor jigéen la wala nga gis góor bu takk ay fer rek nga ne ko góor jigéen Abdou Mbow loolu yaa ko bañoon Abdou Mbow yeeg tey yow démb yow yaa taxaw biir assemblée générale ne carrément nañ criminaliser góor jigéen Ousmane Sonko tontu na la nee na la ñi nangu woon góor jigéen démb pour ñu bañ koo criminaliser tey buñ ko nangoo duñ la déglu parce que amoo benn droit ñu lay déglu yow tu es disqualifié Ousmane Sonko nee na yow waroo wax ci affaire góor jigéen ndax dañ koy criminaliser wala duñ ko criminaliser parce que yow daaw da nga koo bañoon seen nguuru Macky Sall ba nga nekkee foofu député yow bokkoon nga ci ñi bañ loolu Abdou Mbow dafa bañ lii la bañ Abdou Mbow nee na loi bi article bi 65 600 le 21 juillet 1965 article 319 code pénal Abdou Nguer nee na loolu moom da koo bañoon te instant bi nii bi ñu accepté ak bi nga xam ne dañ ko adopté moom nee na bi ñu adopté sax Abdou Nguer nee na moom boobu doy ko nañ ko criminaliser bañ na léegi ndax bi nga xamante ni moo existé si suñu biir loi bi nga xam ne moo existé maanaam acte contre nature nag moom ñëpp xam nañ ko acte contre nature ñaari jigéen ñuy sëy lesbienne ñaari góor yi sëy ak ñaari jigéen ñuy sëy yooyu noonu lañ criminaliser
te Abdou Nguer lu muy naan pour ñu criminaliser ko góor jigéen yi buñ ko criminaliser woon fële ci jamonoy Macky Sall ki nga ban góor jigéen lañ bàyyi récemment mu dem kan la si ban góor jigéen ki nekk RTS nan la tuddati dimbali leen ma tapote gars yi Pape Biram Biige ñoom Abdou Nguer ñàkkoon criminaliser ñoom Abdou Nguer jamonoy Macky Sall ñàkkoon criminaliser góor jigéen ak affaire de message ay message d'amour ay danga maa neex ay danga maa neex ay danga maa xam nga yow xale bu góor bu jantal nga jamono yooyu noonu ñoom buñ ko criminaliser woon jamono yooyu noonu Pape Abdou mii nii kenn du ko bàyyi mu ñibbi parce que moom ay message am leer na ay message d'amour la bind loolu lañ ko jàppee woon mais loolu kenn criminaliser ko bokkul ci loi bi moo tax ñu bàyyi ko mu dem ñibbi da bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi parce que criminaliser wuñu ko moo tax ñu bàyyi ko mu dem ñibbi ab xaw ma nakati Pape Biram Biige waaw merci Pape Biram Biige Ndiaye xaw ma Biram Biige Ndiaye xaw ma Biram Biige Diouf ñàkk criminaliser affaire de góor jigéen ak message d'amour góor ak góor moo tax moom ñu bàyyi ko mu dem ñibbi parce que loolu depuis jamonoy Macky Sall la loolu moo tax ñu bàyyi ko mu dem ñibbi mais bu du woon buñ ko criminaliser woon Pape Biram Biige mu ngi ci kaso bi comme ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom min Zo Mbaye ak ñoom min Zal Mbaye comprendre ngeen te loi bi ñuy waaj a yëkkati nii loi bi Ousmane Sonko wax démb moom moo ko porteel boppam yéen ñëpp xam ngeen ne instant bi nii majoritaire bi Ousmane Sonko moo ko moom biir assemblée kon xam ngeen ne loi bu mu bëgg a teg foofu dafay am xam ngeen loolu wala yëgoo leen ko woon yëgal naa leen ko dégg ngeen Ousmane Sonko loi bu mu teg biir assemblée nationale da koy gagné parce que moo fa ëpp député yëg ngeen loolu baax yëgal naa leen ko ba pare Ousmane Sonko nee na loi bu ñu adopté nii nee na bu ñu jàppee góor jigéen maanaam xeetu góor jigéen Ousmane Sonko nee na loi bu mu bëgg a adopté nii si biir code pénal bi nee na xeetu góor jigéen lesbienne góor buy sol yëre jigéen la wax de góor buy sol yëre jigéen kii di financer góor jigéen parce que jamono bi léegi góor jigéen dañ leen di fay di leen financer pour ñu mën see dugg yéen a ngi dégg nee na tamit musiciens yi di sol góor jigéen yeeg affaire de góor jigéen yi dallu arc-en-ciel maanaam drapeau Sénégal drapeau góor jigéen ku nga gis mu tax tuuti rek Ousmane Sonko loi bu mu bëgg a teg nii te da koy yóbbu assemblée te yéen xam ngeen ne bu ko yóbbu assemblée c'est fini Ousmane Sonko moo wax loolu góor bu génn a takk ay jaljali dañ lay jàpp de yëg ngeen loolu mbaa Ousmane Sonko boo ko wax de si loi bi muy waaj a teg nii bi muy teg nii ku sol dàll bu xaw a ndróog drapeau góor jigéen mu feeñ ci télé bi Ousmane Sonko ne dañ lay jàpp de est-ce que kooku day défendre góor jigéen yi Ousmane Sonko ne kooku dalay jàpp ku sol tuba yi góor jigéen yére góor jigéen seen fant seen bas large yooyu noonu nga feeñ ci télé bi Ousmane Sonko ne dañ lay jàpp de Ousmane Sonko ne képp kuy protéger góor jigéen Ousmane Sonko ne dalay jàpp de mbaa yëg ngeen loolu yëg ngeen loolu yëgal naa leen ko képp kuy promouvoir góor jigéen Ousmane Sonko nee na dañ lay jàpp de loolu si loi bu mu adopté la neen dañ lay jàpp de ba pare buñ la jàppee di nga tëdd 5 ans ou 10 ans de prison yëg ngeen loolu yëg ngeen loolu ba Ousmane Sonko nee dañ lay jàpp de 5 ans ou 10 ans de prison Ousmane Sonko nee na loolu ngay tëdd de pareegul de non damay wax ñi nga xamante ni dégguñu français ñi doon critiquer Ousmane Sonko yëpp naan Ousmane Sonko dafay protéger góor jigéen dafay protéger feebar beeg yooyu ñooñu laay waxal ñi déggul tubaab ñooñu laay wax ci olof nii pour ñu comprendre Ousmane Sonko wax dégg dégg ngeen
dafa ne 5 ans 1 an ou 5 ans de prison amende bi ñëwagul de. ba pare teg si 2 millions ou 10 millions teg si 2 millions ou 10 millions de amende ah Ousmane Sonko ma wax loolu de mbaa yëg ngeen loolu loi boobu noonu te xam ngeen ne loi boobu demee moom ah dëkk bi dina tàng de te xam ngeen ne leer na leen leeru yàlla ne Ousmane Sonko bu porté loi boobu biir assemblée da koy gagné de parce que moom moo fa ëpp député mbaa yëg ngeen loolu Ousmane Sonko loolu la wax dégg ngeen Ousmane Sonko bi may mujjee nag mooy gars yi dinaa leen jël demande yi bëri na trop mais dinaa leen jël mais dama bëgg a jeexal rek bi si gën a am importance li tax sénégalais yi moom dafa ne lu tax sénégalais yi di mer di nekk si internet bi ku nekk naan Ousmane Sonko bett nañu Ousmane Sonko bett nañu Ousmane Sonko def na nii Ousmane Sonko lu mu wax c'est très clair nañ bàyyi PV jàmbur ñi jël di ko mettre dans la rue te wax na dëgg ay PV yoonu journaliste nekku si ab enquête boo xamante ne yeggagul demagul fen ah gars yi génnee enquête bi di ko tasaare si dëkk bi Ousmane Sonko il a parfaitement raison yëg ngeen loolu ba Ousmane Sonko moo ko wax de ñi déggul français nag Ousmane Sonko loolu la wax démb ñi déggul français Ousmane Sonko loolu la wax nañ bàyyi PV jàmbur yi ñuy génnee di ko tasaare na si procureur def liggéeyam te wax na dëgg de journaliste yoonam new si loolu journaliste kay day xaar ñu jox ko si PV bi benn phrase bu ndaw mu junj ko gars yi pare si mais amul benn droit mu jël PV jàmbur boo xamante ni enquête bi jàllagul enquête bi parewagul ñu wasaare ko si dëkk bi Ousmane Sonko moo ko wax de yëg ngeen loolu yëgal naa leen ko dégg ngeen c'est pas du tout normal te wax na dëgg de merci beaucoup c'est le secret médical Torodo secret médical nag am na loo xam ne kenn du ko wasaare si réew mi Ousmane Sonko ko wax de man waxuma ko de Ousmane Sonko ko wax bi gën a tax nag sénégalais yi di bëgg rey seen bopp ah man mi ànduma si ak moom ak Ousmane Sonko bi gën a tax sénégalais di rey seen bopp man ànduma si ak Ousmane Sonko dafa ne les bulletins de santé c'est pas normal ñu koy wax sénégalais yi parce que ñooñu am feebar bi dañ am njaboot am papa am yaay foofu d'accord ma ak Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko rek laa bëgg foofu pour man si man loolu samay wax la du waxam moom de si man samay wax man dafa juum waaw parce que moom ndeysaan amaana yërmandeem ak ndeysaan xolam nu mu mel ak nu mu gisee ñee seeni doom ak seeni parents mënatuñu génn mënatuñu dem jàngi mënatuñu dem fenn loolu moo tax xam naa xëy na ndeysaan ak xolam bu rafet moo tax mu wax loolu mais wax dëgg yàlla Ousmane Sonko côté boobu noonu man ànduma ci ak moom li ma leen wax ni yëpp ànd na ci moom mais côté boobu ànduma ci moom lu tax ànduma ci moom parce que feebar bi ñii dañ leen war a dénoncer PM Ousmane Sonko wax dëgg yàlla parce que ñii dañoo yor feebar bi xam ne ñoom yor nañ feebar bi di ko wàll ay doomu aadama pareeguñu ñu takk si ay jabar seen doom juddu si Ousmane Sonko côté boobu d'accord ñooñu dañ leen war a siiwal bu baax sax ñooñu dañ leen war a siiwal bu baax ba àdduna bi yëpp xam ne ñii dañoo feebar maanaam acte contre nature ñi mbaa dégg ngeen loolu acte contre nature la wax côté boobu man ànduma si ak Ousmane Sonko Mor jaru nga ne maa bien fait sànq ba tey yaa ngi may xas sànq ba tey maa ngi lay gis yaa ngi may xas jaru nga ne maa bien fait yow kay mën nga génn wala nga tappate wala nga déglu rek jaratu sax ngay commentaire yéen a ngi comprendre acte contre nature yooyu noonu loolu foog ñu dénoncer leen Ousmane Sonko parce que Sénégal ñëpp am sida ngir benn famille non duñ ko def Ousmane Sonko foofu moom je ne suis pas d'accord avec toi Ousmane Sonko Sénégal ñëpp am sida ngir benn famille
famille Waly famille Djibi Dramé wala famille Zal Mbaye wala famille Pape Cheikh Diallo ñoom nañ génn daagu dem seen yoon parce que ñoom seen papa moo leen tooñ. bu nekkee seen yaay la seen papa moo leen tooñ nañ ko lijjanti ak seen papa ñoom seen yoon nekk si ñoom nekkuñu góor jigéen amuñu sida buñ amee sida ñoom ñoo xam mais seen papa yi ñoo leen tooñ ak seen jëkkër yi parce que mënoo am jabar bëgg am jëkkër bëgg am feneen waat jëkkër ñu lay tëddee fii ngay tëddee sa jabar yow ngay dem ñu lay tëddee loolu seen papa yi ñoo leen tooñ Ousmane Sonko côté bu ne man d'accord ma ak yow buñ leen jàppee dañ leen war a dénoncer parce que adduna bi yëpp xam ne carrément ñii dañoo am sida parce que dañ doon wàlla doomu aadama yi si tayeef si gàttal acte contre nature maanaam si tayeef ñoom dañ doon def ay affaires yoo xam ne ñoom dañ ko doon def si dëkk bi si ñoo xam ne ñoom ñoo tay maanaam ñoom noonu lañ ko doon dundee ñoom ñoo tay parce que xam nañ ne dañoo sida ñu xëy di ko wàll sénégalais yi Ousmane Sonko côté boobu man d'accord ma ci yow sa yërmande ak sa xol bu rafet nga gis ne ñii seen njaboot gi sonn nañ loolu rek moo tax xam naa moo tax nga waxee noonu mais sénégalais yi d'accord ñu ak yow si côté boobu bàyyil ñu siiwal ñi nga xamante ne dañoo am sida bi pour ëllëgee ñu su ma doon ànd ak Pape Cheikh Diallo yëg naa ne am na sida du ma dem def de place su ma leeree ne Ousmane Pape Cheikh Diallo salon de coiffure ba ne salon de coiffure bi nekk ne fee lay wotoo damay bàyyi di fa dem wotu jee parce que moom foofu la doon wotoo te moom dafa am sida léegi nag PM Ousmane Sonko léegi buñ làq-làqalee ñooñu salon bi nga xamante ni moom la Pape Cheikh Diallo doon wotoo man mën naa fa dem wotoo même tëndoos la rek mën naa fa dem wotoo affaire bi wàll ma mën naa siq ak moom loo xamante ni loolu day tax ngeen wàllante sida affaire bi wàll ma nan laa koy xamee après man tam ma jël feebar boobu dem siqate ko keneen kooku tam mu wàllat ma nan lañ koy xamee duñ ko xam Ousmane Sonko côté boobu je ne suis pas d'accord avec toi waaw nit kese la nag Ousmane Sonko nit kese la juumte day am mais côté boobu li mu wax si affaire de góor jigéen yëpp wax na dëgg de wax na dëgg de tontu na Abdou Mbow Ousmane Sonko tontu na Abdou Mbow te lu mu tontu Abdou Mbow c'est très clair Anta Babacar Ngom Ousmane Sonko tontu na ko Anta Babacar Ngom moom dafa ñëw démb di andi ay la notre pays va mal ak dëkk bi doxul ak ay dette cassée yeeg nguuru Ousmane Sonko dafa am dette cassée kay yéen a demoon lebi ngeen jaarale ko si keneen jaarale ko si keneen ba mu ak si Sénégal Ousmane Sonko lu mu yëkkati jox ko waa CPI xawma loolu su ñoom nekk lépp ñoom yéen la Abdou Babacar Ngom yow tamit baa li ngay def tontu na boo leen gisee na ma dugal si Anta Babacar Ngom ak Abdou Mbow ñoom dañoo ñëw ne dañuy criminaliser affaire de góor jigéen loolu moo tax ma dugal leen si mais politique gu ma lu tax ma dugg foofu noonu Ousmane Sonko li mu leen tontu dama d'accord ak li mu leen tontu te Ousmane Sonko waaw pare naa torodo damay jël demande yi léegi ñi defoon demande bu yàgg da ngeen di dindi ngeen defaat parce que demande bi dafa yàgg après su ma koy accepté du dem ñi defoon demande yëpp da ngeen koy dindi ngeen defaat Ousmane Sonko lu mu wax c'est très clair waaw arrêtez de distribuer les PV c'est pas normal du tout wax na dëgg Ousmane Sonko il a parfaitement raison arrêtez de publier les PV bàyyi leen di xaawi sutura jàmbur bàyyi leen di xaawi sutura boo xamante ne diggante police ak gendarmerie ak tribunal la enquête boobu pareegul sax ngeen génnee PV yi procureur na si def liggéeyam moom loolu la wax te wax na dëgg mu ñëwaat ne les bulletins de santé bàyyi leen li ngeen di def di ko publier Sénégalais di ko dégg ma ne Ousmane Sonko foofu ànduma ceeg yow wasalaamaaleykum wa rahmatullah léegi ñu jël par 2 par 3 ok bañuma kenn nag yéeg wax